Assalamu alaikum. Mang leena nuyu yeen ñepp seen tour ak seen santa. Del ci waat fi tey comme ni ma ko waxee woon dima rek. Dimba waxoon naa ne dinaa ñëw Friday, dinaa ñëw Saturday, dinaa ñëw Sunday, and I'll give you a bonus for different Monday. Su fekkee ne yéen ak maa dégga nag walleen ma ne yéen ak maa dégga because affaire si nag noonu la foog ñu try léegi-léegi rek pour seet ndax yéen a ngi dégga nag déggu leen. Su fekkee yéen ak maa dégga ma xam ne yéen ak maa dégga ay waay sama mag bu baax baa ngi ni dugga na ndeysaan Sira Sira Ndiaye nit ku baax a baax yow Sira yàlla moom a laa feyal dama bàyyi ma laa bàyyi dama bàyyi affaire si si biir rek parce que nit ku baax nga ku ma dee aida nga ku ma bugga nga ma ngi laa ñaanal bu baax a baax yéen a la yàlla jubaleeg sa borom kër ak képp koo xam ne yaa ngi may déglu rek te am borom kër yéen a la yàlla jubaleeg moom ñi amul borom kër yéen a leen yàlla may borom kër si barke salaatul fatiha comme ni ma ko daan waxee rek bu fekkee ne li ma wax si nag affaire naa anybody maa ngi jégalu waaye su fekkee li ma wax si nag am na anything loo xam ne important na rek maa ngi ñaan yàlla ñun ñëpp ñu jàngee ci sax suy benn sax. Tey nag topic yi ma bugg a ñu laal nag tey nekkut lu bari parce que dima nag dama jël seen time yëpp nag dima maa aye woon maa jëloon see yi yéen ñëpp seen see yi maa ko jëloon séeri ko koy yëpp maa leen teree woon seen jabar yi dima fekk seen jabar yaa ngi woon si live bi dima seetaan waaye tey nag du ma leen téye lu guddaa gudda parce que tey moom bi si samedi soir la ma gis ma nit ñu baax ñi nekk ci biir nag yéen ñëpp ma ngi leen naa nuyu nag seen tur ak seen sant yéen ñëpp ñu defee ko rek nuñ ko dee defee rek comme ni ma ko dee xebaay bala maa start mooy li ma leen waxoon dima rek suma package bu ma receive and I was so happy about it princess Halima book bi is published by a Gambian writer mu ngi tudda Anna she's on Facebook and you can get the book from Amazon and this is another one too bi beneen princess Halima la xam naa ne man moom comme lu ma leen wax dima rek princess Halima buggam bi next book bi génn si man dama try ma nekk ci place part suma ko yàlla mais li ma bugg a defa bari nag man tamit bugg a play foofu part bugg a dem Nollywood bugg a dem naka wiri-wiri moom ba mu rajee laa bëggoon a bokki wiri-wiri waaye anyway dinañ ma jox part ma ak théatre góor ma ne naa mun a ak théatre de waaye xam naa ne dinañ ne naa fa mun dara daal anyway ñu ñaanalante rek lii suma wër sag yàlla naa ko lekk lii ku keneen tam lii wër sagam yéen la ko yàlla def mu am ko di leen ñaanal yéen ñëpp bi dee jël seen time yëpp ñëw nag di ma seetaan di ma déglu wax neexut nag maa ngi jégalu nag saa yi saa su ne waaye rek ba tey rek bu ma juumee rek dee leen maa correct te nag bu leen ma ko rusee su ma juumee correct leen ma fi ma ñëw di ko waxee ñi nga xam ne tam private de leen ma dee correcté tamit ba tey rek yéen a ngi si biir mun ngeen maa correct any time tey nag li ma ñëwal ñetti affaire la parce que ñëwoon naa fi ñu waxoon fi yëfi sëy waxoon fi yëfi jigéen ñeeg lii ak lii waaye dama gis ne góor yu bari dañ ma nekk di ma seen messages di ma woon ne des fiil ne am na foo xam ne manqué na tuuti fiñ fiil ne moom moo manqué tuuti mooy ñoom dañ ne dama yërëmoon dama yërëmoon jigéen yi tuuti ma leen foog naa yéen déglu leen vidéo jigéen yi de jigéen yi foog naa ne mënatuñ leen a waxati dara fii parce que wax naa leen lépp te man maa ñoo ma ànd te man maa ñoo ma far waaye góor yi daal ba tey surtout ma suma xarit yi nga xam ne ñoom ñu ngi Sénégal am naa si ñu bari ñu ma seen message di ma wax ne soxna si ñun daal rafetlu wuñ lii parce que dañ fiil ne daal dañ ñu toroxal loolu te jigéen yi ñu fi tam ñun tam di ñu toroxal so ñun tamit da nga bëgg dañ bugg nga wax ci góor ñi nga xam ne nekk nañ góor ñu baax ñu ñu fa nekkal ñu fa nekkal suñ njabar itam ma ne loolu tam it's very fair so war nañ ko waxtaanee nag ma ne nag ñu ñëw laal foofu buñ jógee foofu nag ñu ñëw waxtaan nag ci ñu gars yi comme gars yi ni ñu ko waxee ñu ne ñaareel xarit ji karam ñu teel xarit ji karam ba ñu ne teel xarit ji karam ba tey rek dañoo waxtaan ci loolu tamit waxtaan tamit ci ni ko gars yi di ooyee rek mooy janxa yi mooy janxi jëkkër gi maanaam far yi jabar ji ak xaw ma dama ko mën a rafetal o xaw ma xalaa ko mën a side chick bi or the girlfriend boobu tam foog ñu ñëw waxtaanee ko tuuti bala ma dugga ci loolu yëpp nag dafa am koo xam ne nag daf ndeysaan temps yëpp dafa ma doon di call nekk Gambia mu ngi tudda si suma friends he is there mu ngi tudda Hassan la tudda moom bañut ma wax turam bëggoon na moo ñëw sax wax paaram waaye unfortunately he cannot make it because internet problems and stuff like that
mom nak hasan mom problème bu amone haider ala santa mo ngi ko check ci facebook suma friend si koko ko contact mo ko contact mo wala story anyway mom problème bi amone moy daf don di sey ak jabaram mo ne ñu jibo lol ndaysan yalla defal len jaama ñom ñaar ñu am ñetti dom nak ndaysan waye mu amone nak liggey bu baakha baax ci lima explainal mo amone liggey bu baakha baax diko liggey gambia fofu nonu lim am yeb ndaysan mo ne mu defaral ko jabaram ak yaayam ak ay mbokam waye surtout ma jabaram sax lum am yeb jabaram lako aimé won waye unfortunately yalla def rek ben bes mu xey rek ndaysan liggey bako yalla meyon mu nekkon luko mënona dolel bo betax mu mën ci defar kepako xamné jégalon nako unfortunately mu loss liggeyam bi jabaram commencé diko indi tankuy buki problème yi commencé ken xamatu lan moy bopa be gene bi wax bi dem na ñu na lu nekk dal mu na tuta understand mom si at that point mu feel né xana jabar ji halis bu mu amone touti la ko don topé ndax lan mu tuta understand dal because problème yi dafa bari won since bu mu lose jobam bi te mo dafa feel né bi mo ni things melon bi mo am job bi non la wara still mel mi nga xamné dem na ba lose jobam ay wa ñun jigeen yi ndaysan ño dé mu na mistake nak sometimes waye yalla rek xam sey bobu lan mo ci nekkon ba jigen bi defé non ñu egg ci stage bu nga xamné ndaysan mu né problème bi bari na lool mu na tuko jël jank bi mu na tuko jël koku daldi tass sey bi bim tassé sey bi nak fi metti ci mom ba tax mu reach out ci man moy dafa amandaw ci ñetti doom jank bi tassé bi normal ñu ndé ñetto fi di complain né goor yi dañu ama ñun doom ba paré abandon xalé yi bayé ñuko dem waye in his case jabaram mo bi sey bi tassé daf ko bayé ñetti doom yi dem gambe nu metti mom lous na jobam legi mu dal diko baye jetti domi dem xam nga lol tam it's very sad ñun digala de normally ñu jigeen ñu ñoo de tok fi di wax ni ah man de suma sey dafa tass suma goor baye ma dom bi dem nanguta topato domam yi ni ak ni ak ni ak ni le lol nak mu daw yaram lol ma filal ko ko nak torop because man dama gumne jigeen ci sey bi deme be nekatu fa ah man ci luma xam ak ci luma gum moy yow da nga wara tey sa domi sa domi tele yow ken waru la ko wax yow ya bi sa dom 9 months dem wosin ko ti ñu ne bis ba nga wosit ñu ne fofu nonu dañ ibi sa ba mel ne digënte de ak dundala kon yow bo fatelle ko rek 9 months yow ni metti won ci yow li nga dem tru nga dem bay wosin mu nek digënte de ak dunda nga def ko ben yon ñaar yon bañati yon kon nak yow boy dem waro ne haral merna harama bayila sa dom yi ma dem suma yon paski suma demé amo luma len topatoy hankay yow jigen nga té nit daf té am yermande ci jigen waron nga gadu sa ay dom dem waw ci suma gis gis la wa dé mën na am dama djoum way waron nga gadu sa ay dom dem because jigen xana yow mo bëgguta seyat wala xana yow mo bëgguta neka gor wala xana yow mo bëgguta am gor wala yow xana yow mo bëgguta am ko la dimbalé dal ci adina yow bo démé sax délu wat sa kër bay normally sa bay daf la dey yirem paski bu xolé ci tammi rek yaramam daf day daw daf la day yirem leppalum daan dugal ci kër gi rek nako yok legi legi gis nañ fi lolou yeb sa yaay dina la yirem parce que yow domam nga ñew ñibi ci kër gi indi wala ñetti dom waye parce que yow nga ne yow yaangi fil ne halal nga ba legi haral ma dem baye la halé yow topatol sa njabot man dama dem suma yoon jang habi dal di dem baye ko njabot bi ndaysan mu ne mom mu nek fa so right now he is a single single parent so mom mu ne naka la ñun ñu gisee lolou nonu parce que ñun jigéen ñoo dée nekkal di complain né ah goor gi bayina ma dem na def na ma single parent ma ngi dundal li ma ngi dundal li mom li mo dund right now mu ne metti na parce que yaayam is an elderly mu baye ko ñetti doomi dem yonam légui mom yaayam moko dé dimbalé mu ne imaginal mom di bu nekké halal yaayam diko dimbalé diko topato légui mu dem be mak yaayam diko dimbalé wat ak ñetti doomi nga xamné mom la ko jabar ji baye daw dem lolu metti lol mu ne ñu fogo né fofu dafa aim sax mu dem ci mbokki jabar bé ak li yépp amul fofu li ci gëna metti moy jabar ji sax du dé ñew sét domam yi ah man nak jabar joju na bu ko na ko xam suma ko xamoon duma ko saga duma ko xass parce que sometimes it's good to talk to people and know what is inside them lan moy the reason why what is the reason behind why they did what they did because dama xamne kenn du jul sa ñetti dom be pare nga abandon len dem nonu no there has to be a very good reason why be pare xam nga man tamit society goor bi la dégé rek lim wax so munuma xam waye man fi ma rafet lu wut rek moy bay ñetti domam yi dem fofu moy suma problème be pare yow dem nga be pare yow do ñew di set sa dom
do ñew di sét sa doomi bëgg lo xam sa doomi su luñu nekk be goor gi xey bénn bi sa dégg ne yow sey nga ak lu mëna metti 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 ndaysaan war nga gestu gannaaw bay sa doomi hel su fekke ne da nga ne sa goro damay wax exemple la wax nekkut ne mom loolu lama wax dama ne su fekke ne sa goro sax mo la ki lay gitten wala sa jike moy ki lay gitten wala sa jike kula mëna doon kula mëna gitten sa kër ga gadul sa ñetti doomi dem bo démé man xamna ne nit ñi ak sa ngeermande dinañ lay yërem légué légui nak nga dal di dem ne xarama bay suma njabot bi ma dem suma yoon ah amna goor yo xamne dañ am fayda sutuma bu waxtane xé ba nga len wonné man day fama doon sey amon na fa ñetti doom ñene la ana doomi nga dem ah sani na len fa dem suma yoon ah dama ne goor gogu na la respect dedet man de su de goor gogu suma broda la duma bëgg sax mu respect la parce que waron nga ñëw ak sa ñetti doom goor bu la bëggé su la bëggé la la wa fekk la ak sa njabot daf la wara bëgg bu kaale sa njabot daf la wara gina bëgg sa njabot sax yow man dama ne goor gu bëgg jigen boko fekke ak njabotam gën ko bëgg njabotam xam nga lutax yow jigen boko woné nako bëgg na say doom rek ah ray nga ko mudé daf la bëgg be faw yow dafa té ci yow bam dang dara mëna tuta tax mu bayla lu nit wax daf la té bam dang parce que so waxé da nga dégg mu nan mané ki dafa bëgg suma doomi bam doy kon nak ah nu mënon na démé yit war nga gestu gannaaw bay xel sa njabot bobu parce que sa njabot bobu suñ magé su fekke sen papa amna benen jabar tay ñu ñew njëriñ jabar joju nga dal di mer nan gis nga deñ ton suma doomi against man te fekka ken tonut sa doomi against yow they don't know you anymore da nga dem nga abandon len bay len kon nak yaay yi mang len na ñaan buñ di abandon suñ doomi su fekke sey bi dem na ba tasté mu metti be metti nu mëna metti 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 dama lak say doom yalla mo xam lutam mu jox la njabot bobu non te yalla mo la taxaw wa dimbalé war la ba nga mëna topato ñetti doom yoyu non single parent bari na fi ken duko fi ndike te ken duko fi mujjé bari na fi té man dama né sa dama gom légui né ñi fi nek single parent ah jambar lañ dé jambar lañ ñu ngi danté doole bu baax ñu ngi gor gorlu té amna gor ñu xamné légui ci suma gom gom la wad ak ci ñi ñi ma waxtanal dañ ma dé won né ñom they rather go with someone who already have a child amna ñu xamné lolu lañ bëgga bëgga nit ñi am doom parce que dafa fekk ñom bëgg jur nañ ñom tam am nañ doom yi bëgga am yeb ba paré so bëggatu ñoo séyaté nit ko xamné dafa ñew di jur ay doom so ñom liñ bëgga ci seen life right now moy nekk ak ko xamné liñ enjoy wuton happiness buñ amuton koku ñoo jox leen ko so yow jigen bi yow lay waxal war nga tay say doom xasuma la nak xasuma fi ben jigen wallahi xasuma ben jigen waye rafetluuma tamit jigen bo xamné yow dem nga ba sa sey tas problème nek na fa nga jog daw ne harama dem ak suma doomi parce que di goor yi nañ bon soole suma yobbu xalé du len topato dugal fi yobul say doom rek ndaysan ma yeureum na la lol nak yow hasan nak deglu na sa story bi amna yeb nak duma ko meuna ñew tok fi waxtane ko fi ma ci meuna wax rek la wax ni tay waye it's very sad and man lima la meuna wax rek moy gëna la gor gorlu da nga gëna try parce que explain nga ma ne ya nga try amna li nga yaakar job nga yaakar ci ak amna business boy waje def ci mang la encourage bu baakha ba pour nga gor gorlu nak nga try nga stay out of any sort kind of trouble try and stay out of it nga xamne nak yow xalé yow yaay sen papa yow yaay sen yaay te man lima la advice moy no meuna def tamit ak no meuna def trial bi hadi xalé yoy ñu am a good education wa because education is the key gis nga needu lo pour nga ne okay suma doomi dama len wara duggal in the best school no necessary tout xalé mën nga ko duggal in the best school be pare mu ñew sax du jang mu ñew ba jang du fa def dara dal waye mën nga ko duggal ci school bu nga xamne sax lu tuti lañ la fay charge xalé bi ñew nek fa top student ci bir school bi dafa dess ci parentship bi la dafa dess amna ñu nga xamne na ñi nga xamne suñu sen xel yi neew comme melni suma mase nga ne intelligent tuñ mu ngo real len ma lolu lolu suma mase nga xamne smartuñ enough ñun di nga ñu dé texte school bi ñu yaga fa té du tax ñu mën lu bari understand nga so dama la ñaan rek topato sa xalé yi topato sen education because it's the best lan nga len mëna jox right now because lolu nonu hejna lolu mo la dimbalé ci élé I have a 15 year old daughter suma choona yeb jeexna man dama gom né suma dom bi su gor gorlo another 5 years man lima carte clinique job ak dawaka top elite media top ci facebook bi di len rahay re wax bu bari xigna duma amati time bobu don man ko ñaanal liggey bu baakha ba su ko defé muy ma yobu bay tukki su ko defé aji maka bi mo bëgg aji dim bu yobu ma dem aji wat maka for the second time bi pare su ko defé mu defal ma lu bari nit lool la ñaan yalla so invest on your child's education I think it's really good
So lolu moy won suma force luma bëggon ñi ka wax bala ma dugg ci topic si ma amone. So I hope ne nima ko waxé neena la yow Hassan, and I hope ne sa ex wife is mu ma déglu vrai yow ndaw si dama la né délo ci sa xel gana parce que it's still early stage. Hale yaangi ndaw ba légui fi amulo loy daw bay daanu. So dama believe rek né mën nga délu wat pour sa njabot bi waxuma nga delu wat tok ci sey bi way delu watal pour sa njabot bobu nonou te yow dem nga ba nek di sey ci sey bobu nonou mën na am yalla du la fa may njabot ko defé nga ñew taxawat bu nga xéxat njabot bo xamné yalla len dawon bay len fa mën na am yalla may la fa njabot njabot bobu sax ñew nek noko bëgge wut su ko defé xalé yele nga bayon ganaw ñu ñew tekki su ko defé nga bëgga dawa delu wat ci xalé yoy non fekk yow yalla len abandonon nga dem sa yoon jigen du abandon dedit ñun momu ñu abandon ñun dañ wara jël ñun yalla ñu def ñu mel ñu wara mel nonu ñun we just have to take it in yalla nun lañu biné we are designed for that ñun we are moms to our husbands to our boyfriends to our brothers to our dads sometimes to our kids ñun yaay lañ wara nekk pour ñepp yalla mo ñu may lolu jigen loko def lu ko naxari amna ben ñaan ñati ñu ku ñu tok waxa mom rek daf de mëna jéggalé mu balalé way amna goor fo de tollu ci mom boko défé lu ko naxari di nga ñaan ba sona du la mëna balalat kon nak ñun comme que yalla may nañu lolu ma ngi lay ñaan yéna la yalla may xeli délu wat ci sa njabot bobu before it's too late because buguma nga tok élégance bi diko réttu di joy nan ay way lan la def te gis nga bobu doko dé joy ci kaw dang ko joy sa bir xol bi naxadi la lay rek muy la eat up doko mëna explain fen because bang ko warna ba nga warna take action jëlulo action nga dem bam late do mëna to nga explainer ken lolu non so dama la ñaan yo jabar delu watal gestul sa doomi ganaw so bëgge goor goku ngay seyal mu respect la delu watal sa doomi goor gogu bu la bëgge deug deug yo goor gi sey ak mom lay wax fim nekk ni bu fekke bëgg nga sa jabar deug deug day ko aide pour muy setti doomam wala muy jëli doomam mo xam nak lutam mu bayoon fa xale ya way dama fil ni xalel ci ne ci loxo ndeyam le gene amna goor yu fantastique nak ñuy topato sen domi topato yo xamne ndaysan dang de tok sa di won la ndax dega xale bi nak goor ko nek diko topato amna fi way betay rek njabot ci loxo yaayam so mang la ñaan nak yen la yalla may xoli sa xel delu ci wat nga delu wat sa njabot bobu parce que ndaysan xawma nak de because sey nga be pare waye sa jika ji nga bayyi kula bugala parce que lu rafet la wax ci yow waxuma lu bon ci yow mom liko naxari ci yow rek moy li nga dem bayyi ko xale so mang la ñaanal nak yalla yalla may xol bobu anyway ma dugal suma topic si right now for now tay first one bi ma waxon moy goor ñu bax ni jigen ñi nañ leen waxante dikal nak wax dekk ne yalla nañ leen waxante dikal amna goor yu fi bax nak kérok nak ñu nan goor ni nele du gëna figen fi waye nañ leen waxante dëkk amna goor ñu baax té ñoko bari nak wax dëkk ne yalla légui nak we blame goor ne ok suma jikar bayna ma fi dem na fele dem na takki benen jabar fi def na ni waye sometimes it's really good to sit back and do a reality check nga identify sa problem si lan motax sa gor gu bax bo mu juk dem bayila parce que pour wax dikante ñu wax suñu dikante ak yalla ñun ñepp ku nekk xam nga kan moy sa gor ku nekk xam da sa gor dafa bon dafa bax so yow mi xamne sa gor dafa nekk nit ku bax appreciate lolu non appreciate ko okay I have people ñuma don send messages comme gori dima wax fan lañ feel ne lolu mo len dey push away from yene jigen ni no matter how beautiful you are jikko ñu dañ koy set ci jigen dafa xir jigen dafa yatu jigen dafa mëna accommodate everything everybody and anything like I said we are designed for that kon nak goori ñu dañ dey set lolu ci jigen suñu gisé né yow ben ñaari nit ñu ngi ñëw ci biir kër bi ngay woné xol bu xat wa deug neex yalla
jigen bobu non gor bobu non yo yanko des poches ñu ne sey bi legui legui wala sa gor soko bëgge té dëkk affaire gi bari wul tel ko imbokam tel ko biram bi sutura ko ñeté yi dé ah bokk na ci li tax dé gor gi mu tok waw way jigen so yaatu wut rek yo nga japp né égal nga sa bop fo xamné waru la fa égal rek yo ya pour sa gor bobu awé pour mu dem def li nga xamné élégance bi da nga tok nan ay ki lima dund ak mom ñun mi ci biti lool lañu gis always see is the shine li nga ñu won li ñu sa jikar won mbax mi lañu won wa li seen bir neeg bi ñun xamuñ ko dunduñ ko yow nekkuñ fa won ak yow mën nañu ñew ci bir kër gi sa ganesi yow jigen mi ñu ñoo ganesi sa bir kër nga won ñu that side of you bo xamné is the best side of you because we are just there gan ñaar ñetti fan dem nañu nam su fa dekké sa won iya sa gan la ba légui du mëna xam li sa jikar xam du mëna xam lu jabat ci xam so jikar ji mo la mëna wax ci jabat ji mo la mëna wax ci jikar dafa outé nak amna jikar yu nga xamné nak dinañ layal sen jabari amna jabar yu nga xamné nak dinañ layal sen jikari way ñuy jigen ni nañ leen identify nak sun jikar yu bax yi ak goor yu bax yi parce que bena goor dina bon du tax nga né goor yépp bon dedet man nanguma lool amna goor ñu baxa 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 ba té sen jabari xamné dañ bax sen jigen ñi xamné dañ bax sen ñi leen soraan ñu xamnañ né dañ bax way yow jabar ji yow comme que yalla dafa def né yow ya yello pour sa ya goor gogo nonu yow baxayam ya ko xam kon yow til ak ñaari loxo ci binda bi yépp amna goor yu tamit ñu binda né légué légué yow di nga am sa jabar ndaysan nga nek ak mom ci kër bi ndaysan candy crush ay way candy crush kan moko invent way candy crush na gina abbu bu nonu nañ ko gene parce que nit ñi dañ ko dey wax légui da nga tok sa kër wacha liggey sona wala ya xam fo nekkon lo doon def nga ñu tok sa jaba su la ne ah def sa am naka ñow nga ya nge wudd bi ci suba de be gestu ce candy crush ga mu nge set na mu nge 1000 candy crush fana man ma ngi 100 and something be legi mom starté be legi ma ngi 100 and something you know way amna ñu nga xamne de passé nañ 1000 fana there is another stage of candy crush bu ma xamul anyway but still somebody wrote it dafa am kuma ko sen so fakk ma wax ko xam nga ñew sa jëkkat ñew sona wacha wala nekk fu mu nona nekk yo nga sega ci sa candy crush wala dedet ku ci melni man nak nga sega ci facebook bi every minute facebook mënu lo ci dëkk candy crush mënu lo ci dëkk lu nekk time la da nga may sa bop amna time ben time of the day bu nga xamne may ko sa bop ok suma time facebook la suma time candy crush la suma time li la suma time li la yow so bëggee waxe ne te fim nekk suba si yépp suma time facebook la bëcëk bi yépp suma time gossip ak suma xarit la ngoon si candy crush la gudi nga ne wiri wiri la where is the time for your husband where is the time for your partner you're pushing that guy away the minute he walks through that door daf su ñëwee xool rek dafa xool ni nuyo rek duga si waañ bi defaral boppam leeka leeka yow xamuloo liy ron si maynam bi ah kanam moy sey de te kanam moy nuyo amna no xamne boko defé sa way wax deug ne yalla amna nak goor yo xamne mën nga leena jox kanam gi mën nga leena defal lu neeka waye taxut suñu bëggee gene ci biti outil dañu gene ci biti outil waye amna ñu nga xamne appreciate nañ lool lu ñu ut ci yow rek moy su fekke dem nañ daani seen doole ba ñew ne ñew fekk sa kanam bi fereeku ne ñew lepp lo jappon nga bayiko won len ne xam nga ne ñu ngi ci kër bi nga acknowledge lañ lool dafa neex yow jigen buñ la ko defute dang day mer sa xol duy neex kon nak yow tamit retonal lolu non because legi legi ñu ne gis nga the coin coin bi nga jëlone pour jam ko nit ke su jëlé that coin and throw it back at you it hurts and if they hurt very badly wa de ka ne yalla fekum fekku mo gina metti te ni ñun jigen nak ñun jigen suñ problème moy ay su goor feko lu nekk ak nañ ko ko tek ki dafa bon ki du may topato dafa ñew ci kër gi mu melni enemem la lu nekk nañ la ko wax ñun yaala ñu designer noon dañ mëna lay lu nekk ak nañ ko tek sa der bi waye nak yow bo xamé ne yow am nga goor gu baax teel yow ya ko xam man xamuma ko ni du lopp nga proofal bitibi ne da nga am goor gu baax yow ya ko xam ci biir kër bi trial noko dencé noko tégué ci biir kër gi
trial bi bum dem bu fekke takagu la trial bi mu nga won ko lu nga xamne dafa tax mu takala waye so koy push dafa dem fenen fi gëna metti moy nga am sa goor ndaysan mu baax be bu ka dé nga tok mu tok ak yow guddig yépp du jog du pousser place parce que ya nga def dara mu ngi tok fofu sa dila wétali so waxuta yow sa mu ngi tok fofu dila wétali su joggé dem tédi ni la ni nga ko xolé bay ko mu dem tédi do yek do falé sax né ki mu ngi dem tédi lolu tam lu metti la ñun jigen nañ leen bayyi lolu lolu baaxu parce que li yépp mo nek li damit li yépp mo nek suñ problème ci té su problème ni kuro be sey bi tass ñu ibi suñ gemi ñu né ay gisulo dafa bon dafa li dafa lele mbokami la harita mi la ni la dafa wéccéku dafa li fekk wéccéku sometimes it's good to do a reality check xolatal sa bokk bala nga xol ci biti xolal closer to you bala nga xol distance parce que mën na am liko change lo ci yow la xolal liko change lo nga défar ko ba paré bala nga tok né yi ama nga xol la ci biti pour bëgg ko défar la ci biti rawna la paré do ko mëna défar waaw so nañ leen bay suñ xel amna goor ñu bax amna jigen yi nga xamni tamit ñu fi di toroxal goor ñu torop té dañ wara wañi lolu té bayiko nañ leen wañi lolu té bayiko buñ leen abuse the kindness of yena goor yi ñun ñoy tax bi goor goku buñu bayé ba dem sa kamo dem dafa ñu bon ci koko ku non te fekka de parce que dafa nan né ah jigen yébé na lañ te fekka jigen yébé duñ bénna fekka jigen yébé duñ bénna yo daw légui légui di nga tok sa bir né tok fa suba ba ngone melni samedi sa jikar demut fen tok fa suba ba ngone do am sa lo wala lo wax sa jikar yene gi tok melni enemy ngène create something do something entertain ko if you want to dance dance if you want to jump jump if you want to scream you know go out be silly man dama dene nagn dem resi nagn dem dawi mala da ha daw xam nga yoyu yep mu ngi you know it doesn't have to be expensive to go out xam nga pour nga enjoy sa time ak sa goor did it engage them into activities talk about what has transpired during the day or during the week you know you catch up with things am nga ak mom lolou yep yang ko keep in amna nak goor yo xamne dañ ñaka jom you do that but they will still go lolou yep ignore ko you do your part so defé sa part gis na sey bobu bu doon di wara tass sax elege ci bir goor gi na né ak nu mu na doon jigen ju bax la won seyelon nama faalé nama gis nga ci bir xolam bi bu la ko waxut sa dina la nama bu la ko waxut dina la nama billahi dim ifi kolal show bi sa show la ifi ñasi sa yow bu gey kolal bama gis kon ma gennel len bagasi ori baye babu ma gennel bagasi tassara ko fi kolal bama gis ko la xene la mo tanga kol am nga ma waye okay so gori dal ñu gey complain na ñom tamit nek ñum fi te ñu ngi yërem seen jabar yi waye am nañ jabar yi nga xamne yëremuñ len te lolu tamit dafa nek diga ñun ñep gis nañ ko fi mu ngi happen legui di nga dem ci yena keri yo nga dem gëna ji kër bobu koku tek ndabam togal la lu neexa neexa ne di daw ak juk tilfin melni nak kuy topato seyam bi num gëna neexé fekkate wo ay bo ñibé jikaram ci bir xolam da day ñaan yalla ne cha yalla bu ki ñibé bla yalla bu fatmata ñibé because su fatmata ñibé rek ha lekay neexi sa duma ko amati li duma ko amati lele duma ko amati you know lolu yeb mu ngi happen mu ngay xapone ci keri ni ñan ko def so buñ ne da nga seyal da nga nekka pour sa xarit wala pour nit ñi non buñ pretend yow ki nga dekkal mo gëna important ki nga seyal yow goor gi nga seyal mo wara gëna important anybody koku non nang ko wara jox ci ram bëmmul dang ko wad diko neexal gis nga goor bo bëgge mom posam bo bëgge mom maynam ci yow la dess yaay xam noy demet mom ya xam no defé mom amna noy defé mom rek wallahi ah gor gogu non waxuma ne du dem de way suy dem dina ko xalatat ñun dégg nañ fi gor yi nga xamné dañ am jankasi mbéda bi relationship bi ñu nekk ci ay 5 6 years té tay té batay takuñ xam nga lu leen téré taka xam nañ lañ bay seen kër yi xam nañ ni koku ma bay suma kër bi nangul na ma lu nekk mu ma defal lu nekk mu ko ma suma ñaka jëm ma bëgga takalo su ko defé yow nga tok fofu non nak nekk mi stress ba fokk né oké ki jabarama nek di liggéey bay munuñ ma taka te fekk sa jabaram liggéeyu la dé
dedet koku xamna li neex lim am ci kiram motax so te ñoo try fofu nonu te gor gor lu fofu nonu parce que suñ goor yi ñu ngey daw nak te li lañ complainer lolu motax ñu nekk di dem sen yoon because attention biñu wara am ci kër bi joxuñ leen ko bem mut waxuñ ne ñu jox leen attention bo xamne 24/7 la they are not asking for that liñu laccé lu tuti la jox ma suma cër da nga bëgg ma wala dama care about you show me you care about me too waye ñun jigen we don't show that nowadays duñ ko day show that much naka lañ ko day gëna woné moy xew yalla bu xew jot ma ñewal suma goor ciub gagné la bu dox la la wax ni te fekk ci biir kër bi defaruma ko ben bien lolu moy lan goor gi boko bëggé sansel be nga bem feel ne sansel nga ko bem sansé be gëna taxaw feel comfortable defaral ci biir kër gi be paré gis nga koku bu né poule be taxaw sa fi mo wara taxaw ci xew wala ci pati fo len and ding ko gis smile be day jogé fi be fi you will see how happy he is that will tell you ne this guy is happy from home to here way nga bëgga mu sol lolu dem taxaw su démé taxaw ni la day def nak mu sobi tan so hangaluta he's not even happy da fa sol mbuba bi ñew rek waye happy with from kiram so na wacce ligé ñew ah lan mo fi nekk pour léka hé man tay toguma dé xana ñu dina pizza ci man tay taluma ko li dama sona way yaangi téré ci couch bi di sétan tv dama sona way yaangi té sa téléphone bi top hello reki nakam reki na la la ya mari ami cham nakam na manalen lool rek la nekk di def fofu non ban ko jox attention bu meet it's not right ñen len cëñ lolu goor ñu ngey complain bu baaxa ba ma duga fo xamne nak dafa xala ñew sensitive ci tuti ifi lu hew ma ngey har sa call bi di call skype de mala ma dem to the next topic ma duga next topic bi ma buga ñu duga sax moy ne goor yi taka ñaar ñetta ba ñeenti jabar waaw tay nak xëna dama ñëwal topic bi ñëw tok fi man kene waye tay nak ndey sa warona fa am expert bu nga xamne mom ci diine xamna ci lu bari pour mëna ñëw wax goor bi wara taka ñaar ñetta ba ñeneen ci suma man lima xam la wax dem ci ak lima dey dega goor dagal na mu taka ba ñeneen yalla daf ko dagal na mën na taka ba ñeneen ci jabar waye ci luñu understand tamit ne dafa fekk mu mën leena yoré mu mën leena amé mu mëna fée ak ñoom waaw ndax lolu mu ngi am na goor ñi ñu ngi fée han kay am na ñu dé fée waaw ima gisna li nga bida imam dafa nek ci daaira li ci wana aw dafa nek ci daaira tay motax way kon dina ñew joxe cadeau ci li way ibrahima ñass mën na am dina ñew ci kanam waaw dagan na ci li gay li wax mën na taka ba ñeneent waye ci liñ dé dégg ñun ak ci luñ gum ak ci luñ xam ak ci luñ culture luñ ñu dé suñ jaay luñ ñu dé wax sax né moy né dafa fekk né nga mëna amé ñeneent jabar yi wala nga mëna amé ñaari jabar yi wala nga mëna amé ñetti jabar yi bu fekké mënu la la amé man faguma né sa war nga try sa pour am ñaar bay wara am ñetta xam nga légui yow bo amé ñaari jabar faté nga né doomi dañu ñëw dé responsibility lén ñaari jabar yi tam responsibility lén lool yépp kéta la ko fofu non waye tay nak ñëwma pour dal lén yeen goor yi man fima ñëwé tay moy pour wax li bax li ngeena def amna goor yi nga xamné dañ mëna amé sen ñaari jabar yi mën nañu amé ba ñeneenti jabar and they will respect them duñ dé tolérer sa ñu dem ci bénna jabar ji koku nekk fa di bu ko waxi kenen ki duñ ko dé tolérer dedit then they always be neutral waye fo nga am rek kenn ci jabari ko xamne mo de nek jigen mo xamne dafa sew moy bu nga xam lan la ci kele lan la nekkon lan la don def ak ni ak nele waw hay ma lolou mako de gisee moy lack of self esteem lack of confidence sa bopa yo so demé be yalla meena la wujé be pare koku yena ko bokk be pare lolou muna ci lo ci dara right bi equal right la fim nekani yo bu la yalla meé lolou be pare yo loy lijanté ndax koku ya ko daha toga because ñun we are too petty we are too self let me give myself as an example mané kon wuja
suma jëkkat ñibi ci the first thing I would want to say is comme suma togon toga bu ne be tek ko ci table bi be def suma jaga jaga bi ñu tok xam nga ne man ma xam nga ne man ma daxé ifi ñaasi toga de xam nga ne li do ko lek ak ifi de yow bo ma togalé mu ne togal ma mu ne rek tegal ma rek ak sa jaga jaga yow let me be the judge man goor bi let me be the judge tu kan mo daxa toga yow la ndax ifi la man let me be the judge bul yaxal sa bop yow jigen bi way fokh nga am kenn ci ñom ci ñaari jigen yi rek ku ci sew waaw ngeen balal ma nak away nak lu metti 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 goor lu dem ci yeen la dé del ci waat way amna fo xamné tay fokh ma against len fatouti set bi fim len dé winé moy mom daf dé concentrate né fil na né mom jël na set bi ba paré ci lool la dé concentrate du dé bëgg ak discourse most of the time sax lan la awo bi néké non awo bi mo dé always mistake di complain né ha du da nga demone taki set ndax mo ngi la togal yu neex yi ndax mo ngi la defal yu neex yi du da nga wané rek kay set dina la ray bayal la fi sa njabot bi ni setile always out be most of the times ngeen balal ma mo de nek di complain set bi mom daf day play partam pour luko fa gina tek pour jikat ji sax gina tok parce que mom amna benen insecurity ba pare xam nga moy lan xamna ne set la ñaarel la bu fekke jikaram posam dafa dis xamna ne lim niko jikaram také non la jikaram meuna def tam ba takati kenen so do they try level ba sam pour play partam waxuma fi ben goor ne dafa wara dem takki ñaareri jabar wali de dama wane situation bobu nonu so amé ba paré ñaarel bi la la wax waaw ñaarel bi la la wax daf dé play partam dafa topato jikaram ba jikaram du dé bëgg delu ci wat sax ci kéri awo bi because of they xamné bu fa délo koku dina ko réyak wax bu bari o koku nako nek diko accuse of like li def na ni gëbëtu fi gëbëtu fele haw na be paré mu ñal rek yow awo bi tok ci sey play sa part parce que yow bo play sa part ni nga wara play rek ñepp xam nañ ne lu metti most of the times so mané mo dey always happen de awo bi daf dey am the last laugh sometimes daf dey am ndam waye awo legi mo mayetu bopam pour nu mo amé ndam sutuma nak bu mistégué bene ok génna na ci sey bi bo décidé né nga né sa jikar takana ñaarel ba yow génna nga ci sey bi yow génna ci kon completely ngeen bal ma nak wax neexul génna ci completely mom takan dem na ba takka ñaarelam ñaarel ba tok na yow nga né fay nga because of ñaarel bi dafa ñew yow amato droit wax ci amato lo droit xasset ci amato lo droit defati ci dara té nak fi gëna metti moy serigne tugi bayil bul demati serigne yo tass ka sa sey pa nga sey dobos na yo dem nga bayel ñaarel ba fa nango tok mu enjoy sey am ñin balal ma de wax neexu way dañu wax rek li nekk ci society bi bayiko ak ñaarel ak ñaarelam yo amatu lo koy liggey amatu lo koy serintu amatu lo loy waxati fofu amatu lo loy defati fofu yo pa nga kay ba dem nga bayel ñaarel bi mu géré la sa jikar parce que yow ya togu ne da nga tok muñ pour géré sa jikar digala metti na nak amna ñaaral yi day ñew nak ak xam nga tanga bo xamne ñew bu gara jaxé fofu yeb dem sa yom do ko dem na stand understand na lolu way bu la sa yalla meye njabot yo togal digere kay mujjé bu fekke sa jikka daf la bayon te yo jigen bu baax nga jigeni sey kat nga mu bayla fa dem jëndé la benen jigen togal ngeen setan ko mom mo jigen bu ko kama always common kama is a bi xam ngeen fuma bu gaw hé sa dinañu wayé bu fekke ne yow ya def mistakes yi ba sa jikar bay la fa dem takki kenen accepte lolu nonu su fekke na nga ni lolu reylu nga ko ba yow bu gatulo tok sa bir keur ga da nga dem sa yoon ah so demé bay jikar ci jamam bayal seet ba ci jamam bay jikar ci jamam parce que amna nak dañ len waxante diga amna seet yo xamne dañ jé duggal ci bir sey bi duggu ñoo problème dé dañ duggal with good intention amna buñ len ko wéti su suñu lamé bi lu fi neex moy dañ lay mëna wone seet rek la té deug nak gis nga before ma indi topic bi dama ko halataat ko né nak seet neexu ta farlel parce que dafa metti ñew rek nga fekk ma lima build bon yépp nga ñew rek bëgg ko jël seet neexu ta farlel wa diga ne yalla waye tamit nañ len waxante diga amna seet yu nga xamné tamit it is not their fault yo when you have to blame somebody blame your husband koku mo outé seet bobu sibiti
beño takako indiko ci bir keur bi ba koku dila ñew dila wara sonal wala yow ngay ko wara sonal so yow amulo ben right sax pour ne da nga blame seet bi amna seet yu ñaka jom nak daf leena orné sa way lañ won sa nit lañ won sa nit mbokk lañ won ak o ku mëna doon ñu ñone faxañu duga sa bir sey bi tok nak amé sa ad bakken bi bu ga la leka amna amna man amna xamna ñu nga xamné tay ñu ngey wujé so lañu gisé ak sen seet awo bi so gisé awo bi seet bi sa billahi do demuna xam kan moy awo bi ak kan moy seet bi parce que dañ nekk ni like this nobody can come between them balem hello ifi even jikat ji sa du demuna ñew between them ifi hold on al jikat ji du demuna ñew between them understand amna seet yu nga xamné dañ lay ñew with good intention parce que daf leen di orné ki dama ko fa fekk ak jabaram te gis nga seeti legui ngeen balal ma de dama wax rek lima gis tan yi ma demé gambe dafa am seet yo xamné suñ dé duga liñ promise on gor bi dañ ko dé fulfill bem mut parce que dañ ko doone ko mané koku dama la fekk ak mom man dama ñew pour def ko suma mak dama ñew pour def ko suma sista ñewma pour sonal ko ci seyam ñewma pour xatal ko ci seyam ne def para ma def suma part buñu bolé ben kër bu gor itam des mistake bobu bu bolé ñaari jigéen yi nga xamné ñom ñaar ñëpp dañ ñoo bokk ben thing mi nga né dang leena bolé ben kër yow lolu yo ya ngey yob sa bop ci ali grave billahi ya ngey yob sa bop ci ali grave wayé nak moy luma wax rek ligé yow awo bi bu féké da nga sikka xolatal sa bop lan mo tax sét ñoo sa bir kër bu féké sikulo togal nga setan sa jikar sa digantem la ak yalla metti na nak ma nge wax nak parce que xejna daluma motax ma tok fi di wax I could be a hypocrite wa daluma wante dama wax rek ne lolu su hapune dang ko jele with faith xamne li hapuna ba pare te nak awo bi nak mang la advice bul tok ba sa jikar taka ñaarel lolu dan def nga ne dang ko bëgg def sa jikar du ko gis dedet gor bi du ko gis defalu loko ko won bang ko ko waré defal nga tok bam takal la ñaarel nga commencé né waw dina def sey bi dina def lele du ko mëna gis té ñun loloy suñu mistake all of a sudden seed ñew rek we become romantic all of a sudden seed ñew rek ñu xamné mëna ñoo toga all of a sudden seed ñew rek ñu xamné ku mëna topato sa yaa lañ all of a sudden seed ñew ñu xamné ku mëna topato sa xarit lañ all of a sudden seed ñew rek ñu xamné ñun we have the whole package it doesn't work like that If you have the whole package, if you came with the whole package, maintain the whole package book from the beginning to the end. Degal nak ñun suñ ciow away luñ dé wa always sen ciow xam nga moy lan ma fa nekkon ba dara du dara duma tok bam am nak everything be pare mu ñoo jël suma sey bi man dé man Fatoumatta kuka daluma waye buma dalon ma fi ne dama fa nekkon ba dara du dara ba yalla tarangal ñu na bam bari wallahi sey duma fa gene mok dama tok mako fa liggey yow deprive nga sa bopadi parce que yow so jappé né sét duma fa guéné ba paré yow légui ñu takal la sét bi nga dem bay la nga liggé yoon ba dara du dara nga am ko ba paré sét joggé fa la ñoo jëlal la ko ay yow sét bi da xamé la sey kon nak nañ bay suñu xel nak wax neexut nak ngeen balal ma rek dama ko waxé ni mako gissé am ifi naam ifi na nga def maangi ni re naka nga def maangi ni topic bi tay contane na ci wala ko tay mom contane na ci tay mom ñu ci goor ñi tay mom ma ci seen bor bu baaxa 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 baax yeena ngey dega ifi su de yeena ko dega wax len ma yeena ko dega please ma dega wala xamaguma de parce que ma ngi gis rek ñu ngey lifi waaw ñu ngi la dega waaw ñu ngi la dega waaw ah ok oh that's good mané tay dal ma ci suma site mbokki goor yi waaw ni jigen ni li nga comme li nga wax ci dorin bi rek gis nga gor bula také xam nga dafa am luko attract ci yow lolou motax mu bëggala amna qualities yum gis amna ni ngey tek kéro fé sa bopa amna ni nga waxé mom amna da lum gis be bëggala be takala waye ñun tam essay be duga ci négi sé yu bari ñun ñoko dé indi sun bopa la taxone gor gi bëggañu yépp dañoo jël tek ko fele nek fu mu nekk comfortable nek nekk nañ madam of the house this is lañ rek légui luñu def ñu bayyi lu nekk Fatoumatta di nga dugg ci kër nga gis sa jikar di liggéey bayyi la sa nighty dina liggéey be wacce ñu fekk la sa nighty jërëjëf Emma
do komu do sangu do lus ko ñu bo xéñé lu neex rek da nga gëna di dem xew so yow lu neex mom waru top xéñ ci sa biir gër wax di ko neex yalla sa musoor ba nga musooro ba mo liggéey wajé fa la la féké sun mees yi ñuy taka dinañ ko taka toggé ko yef ye xéñ soos xéñ lu neex duñ ko raxas gudi non lañu gëdé sun dikari wa diga ne e e yo ifi har haral hara ma xéñ ifi har hara ma xéñ sama boss ifi ya boss Sometimes. What you name mo? Eh, why some baby Fatou ar jalo? What you name mo? Mm-hmm. Wow, do you have the way up a dollar? Bisa ka ti bitim reugi? Feel a yefi, feel a ray biteni na. What you name mo? Ala ringo. Do you wasun jeka? What you name? Respect bine ka tufa. You know, do you gain a sane haru? You gain a as family them leki. Dig legi legi fog na spice of spice of yefi. Wallahi. Dig ken munte dig kerek ti bine chin aglifin. Legi legi nga try yenen. Demo no bine kani mo kolaj. Bo nekké ci biir kër gi fokk na jomal sa jëkkër tuuti ngay wéccé ku di def ay yitt affaire nit boko defut bu génné fi fi xalé yi fu nekk ñepp gis nañ naka la démé bu génné dañ ko jomal té bu boba di ko ñaak naan dé ko liggéey ak dañ ko di fék kenn liggéey ko kenn defut kenn dara kay mo wala nak ifi neexu ta wax nak deglul fi da ifi bu ré neexu ta wax wayé Fatoumatta koka ñom Fatoumatta koka mag ngeen légui ma ngeen ngeen bu fekke da ngeena tok fi Fatoumatta koka ngeena da nga keep up appearance there is a younger version of you if you wax nga degane xale yi day sas legi there is a younger version of Fatoumatta koka so say gi dal awa Fatoumatta koka defaral meme ba bo defaru dal da younger version of you will come and take them away from you ade kali xale yaa fi de xale yi ñoom xale yi mun mak sen bopa legi han kay you know so ñun fokk ñu def because nañ ko sété sun bopa rek da nga nekkali da jike jike gis na mu ngi bayyi ndeku mu ngi li do bëgg anda mom fen because yow lila attract on ci mom koku lolu nekkatu ci mom so ñun ñoo alal leen ma tilim fi dafa yomba dige dige neex yalla fi tilim fi parce que do ko fi torop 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 di nga do fi la yaangi tilim ci wañ bi bu ñu fa meye ndox mu naan nga tax do ko nangu won ak bi mom kenn mu xat ko so ñun ñoo am pour topato bopa koor ku nekk dafa bëgg lu comfortable te ngoro dafa neex bu gene sa kenn dem di ngoro ji kamo ngoro xam nga ne mu ko dem ange ñew so koku mom ngey paré bu tilimé sa du ko xam ni mu ngey paré ya yu ba rek la ko mon wax diga ne yalla ñun dañ lay lettre yow nga ñu sa jikkar ifi may ma fofu ñun dañ lay trick gori nak sometimes I'm talking to all of us even including me we trick them like right now ma ngi gis nga bama xamne ma ngey ñew ci live ma ngi defar ben bax bi très bien dara du ko yaaxa you understand if you did it ah bu ma kaste xara ma commencé suma bopa di xam nga def ben très bien understand nga ifi and then trick na luma bëggono wa fofu moy def bam très bien xam nga di santé di nice di gëna goor yu mëna la awu dama bëgga mit ak yow fi ni nga ñëw mit ak mom su la gisé dafa contane be bëgga déna gis nga li la doon expect ci ki té non lañu wé sax understand nga and the minute comme li nga wax duga na ci bir rek we forgot all that suma dalé sax du mahamati fu nekk yéré bu ba du mahamati fu nekk ak ni non non dégal mi paré man man ko sété ci suma bopa man yalla fa dogal sa teluma am doom way ku ñewaan suma keer ñi ma deglu xam ma set nañ ko wax do waxe ñu ne yow da nga set bi uppa mota do am jobo do ban da sakin du ko fur sa keer gi lu nekk white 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 la ko def way pour won la rek ne bo amé jobo bo sagane touti rek musiba dal la way bi ma jike am suma beena doom bi bo ñewé toy ci bunti nek bi nga ko kigé man ma tok be setat ne yeen xam ngeen lan la li bu mako baye dina saxé suma nek bi di so bo amé jobo da nga am pour jog you know da nga am pour jog nik is very challenging nik deka bi amuñ xel amuñ xel biñ am gambia so yow ya am pour jog fi pour katelim dafa yomba you know so bobu dal set bi dal dañ ci wara jog bu baag di togal sun jikari fi man duga na kir ko xamne suma xarit la Fatoumatta ba jikaram wacce ligey ne ko yittal ma malek may ma ndox mu nan jikaram xana yow da nga miss sa beej imagine bi mo wax lolu jikaram man ma ngi tok legui dañ dem ci ba jamono ko xamne jikar ñi mu ñu tax wax jabar may ma ndox wax deug ne yalla ifi amna ci jox may ci ndox bu ma ci liggey you know wa ñun may leen ndox sa way bu la ne may ma ndox sa bu de nonu nga ko de tonto sa bu fa sa xarit neke nga war ko mëna respect tuti you know wa neke fu neke ñun dañ de def yo xamne bi paré tam ñu bayyi sun sey yi lu nekkan ci biti du ko defé nga am yaayi mbéda nga am xarit mbéda lu
nek ak sa nek bi nga wax len waxati ko wallahi lay jël li defé ko ñom seen bop sa ñu nga makru sa jëkara keneen ba ñom seen bop sa fi wallahi waxati dafa ko am yo xamne ci ñaari ñi nek fa la wara nek ndik liñ la advice mu bu doon seen do ma seen sister duñ ko ko advice yé na yow yay top mag nga ya nga sé nga sétat sa bop nek yi lim ma wax ni da warna ko ko toba ku nek sa magi bop ma war hel sa hel war ta la mu na doy légué légué yow ifi xam nga ne am dama joxe example and I love to give example suma bopa example mun na am sa gisuma won lolou muy happen when I was growing up but let me just put it this way xam nga ne dinañ dey grow up ñu dégg ñu nan ne hé ki dé du sangam dafa yaayam dafa liggéey papa am bi nga xamné ben wuja mën ta dugga ci kër bi people accuse people dañ dey wax lolou nonu te fekk amul liggéeyu ko xam nga lan la ni yaay ba def sa biir kër ba naka la fa seyé la nakala topatoyé jikaram la ligéyuko most of these cases some of us think né nit ki dafa ligéy nit ki non gor gi dafa tok xamat né suma démé ci biti outi wa tamit na dina am lu raw lima am suma biir kër bi motam mu tok ci biir kërëm bi gor nga dem ci biti ñu gis nañ fi jigéen gis nañ fi yaay yi nga xamné seen jikar yi ñu ngi moy lima waxon ñu ngi samp ak ngoro ngoro bu diis bo xamné wallahi kenn du tok ba mu sa dégané ngoro bobu takana ko ñu dégané ko bi da nga dégg ñu né hé hé Fatoumatta koku dafa deju ci bir karam bi de nyaata at ci karam jangi ni di ngoro ak ifi nyaasi te takut ifi nyaasi Fatoumatta dafa rangu deg na serignam bi serigni mamam bi len ko pass over hey way need to exaggerate ifi sa xol be buga dok serigni mamam bi len ko pass over serign bobu len passone yayam pass ko ko mom xam nga and this thought so legi which means ifi deglu de which means man serigne bobu dama ko paré pour pass ko jattou kan su magé way way fék serigne né ko fa né da Fatoumatta dafa tok topato jëkaram rangu xam fan moy place sam su dégé né jëkaram nga wacce liggé mu daw defaru rahas raga pépé yi defar bem ba su bu da sangu sax raga rahas raga pépé yi bem set prépia bopam ñeu tek non nañ bay raga pépé non lolu kenn duko wax ci facebook bi nit ki da nga am respect yo tamit ay yo tamit bay li after out of the topic suñ tejé facebook bi na la wax li raga pépé ak daga persi xam nga wow so lolu la nak so buñ day make mistake fokk né nit ki dafa liggéey jikaram or something like that dulé néké non dafa xam jikat ji lum fa gis nga yow gis nga chat war nga bindal li ci olof raga pépé dé Facebook bi lo fi waxati ju binako chat mere na la madame samba mere na la amga manako doguma la dé waye comme ni nga wax ni waaw bu nekk sey yek yep nekk serigne lay ci jital hmm bu sa jëkër ligéyé di nga ko serigne binako ligéyé na naka lay def hmm dañ jital serigne bi ko matu ñaan ci yo time bi nga spend ci serigne bi attention bi nga jox serigne bi boko defone touti rek ci sa sey bi rek nga gis na yow li nga bëgg di ko mëna defal sa bokk dere ba nga la legi sa nga legi ifi what de ga dere xam nga lan lay advice legi haara ma waxtana jigen xam nga lu bal la advice gis nga papa help me is part of our daily life bañuma ngeen am sey mo joy papa help me wa xam nga naka lañ wara def so kuy amati papa help me amal bena pour nga mëna xam dañ ko sak na dañ ko maintain so amé ten papa help me. You will not know who is doing the good job or who is doing the bad job. So yo, da nga spend sa xaliss bi yeb diko jox papa help me te do gis ben result. Parce que serigne bi lay ngay def ki mën na am sa duñ dé def. No ak whatever lañ la dé jox nga fi né yow serigne bobu def na. Yalla ñew défalal na ko nak mu rafet. Nga ñew gom serigne bobu non te fekk serigne bobu def ko yalla ko def. Yalla moko jaralé non. Pour yow nga jël sa gom tek ko ci serigne bobu non fakk né mom mo la défalal fekk yalla la. Serigne bobu nono limmun yalla ko ko may waxuma ne bu ken dem serigne fi lañ ko fekka ci adina la boka it's part of us why papa help me oud len bena bu len de oud ñaan ñet wala juroom wala ten non su ko defé yo di nga xamné li ndam nge wok na wokut nga bo amé bena papa help me fofu nga xamé né serigne wogatul serigne mu nge only wok moy lima won last programme bi mu nge only wok si ñu am xaliss if you have money you'll have the best serigne. If you don't have chicken change, don't am serigne bu baax. Dead it. Jekalit ifi. Ifi? Okay, lusna ifi fofu non. Hello, Fatoumatta. Wow, acha ifi ñu wat. Eh, ma nga ni. Wow. Li nga wax mom deugal.
because li mon na bañ ju do betay li dafa melni sunu ada ciosan rek is part of our lives you know so lolu lañ mean why tamit bu ñu soorale rek ne it doesn't work all the time it does not ñu bari ñu ko def for years and years té taxul li ñu liñ bëgg amuñ ko té téré wu tam goor ñangi takat betay so bo defé sa plan A bu dé bob moy sa plan A nga def ko wogu trial sa plan B nit ki do wara am bénn plan rek bu dé bob wogu pour yow xamal né you are doing something wrong in your marriage bo xamné sëriñ bi mënu ko fix you need to try doing that yeah you know légui war nañ té taxa bu baaxa baaxa baax wa waxal ci ñaarël yi ñettël yi ñenentël yi ndax war nañ leen di leen blame all the time So understand nga why ding day gis ne amna ak fana ya indi won point bobu don mang don def lu ko regle xam nga da nga nek ci sey nga fona mom nga sey bi lu la neex nga def lu la neex waxe sa jikar baye sa bop sa goroy mom tegu lolen place jikay ken waxatu ko bu ko defé jikar ja dem am kenen bu ko defé koku ñew di sey sey bi nga fona koku daf la liggey dafa liggey goor gi mo daf len deedal fekk def ko yow li tax goor gi baye la bala goor gi baye sa fekk jabar gi ñew moy li nga ñaka def bi ki dem gisi ko ko defal mo nopp ko nonu den du boba ci nga bëgg mel ni man ne haara ma dem leralé ah mom dé Fatoumatta la daga Fatoumatta dafa xéer dina xéer waaw ma do di na pinti patan da nga boy di wu mer do dé xéer ben xéer dé lo xéer ori xalé rek dé xalé haara if xalé ñu né fanta and coke kané nga fanta coke Evi Jamal. Hello. Wa luzat na ifi tuti. Ifi dina jowat. Ifi lo wax lu important la, diga la. Bo de hessal yi meri ifi muné su boba do de leer. Be pare man tek na ci ne ko hessal gi daf de pintim panta because ak de am naka lañ ko do xalé de waxé fanta face and coke body. Anyway, I'm not ifi dina ñewat ci kanam because moy fi lima waxone rek ñaarel gi legi nak nañ leen day balal touti dundé ñew neeku dañum ñoo ñu yaxasse bi yow da nga ne ki yaxasse sey moy sa jikar wala nga xolaat sa popa hit ne yow manam ya yaxasse sey bi du ñaarel bi sometimes most of the times sax legi mën na la ne du ñaarel bi ay way bo tassé ñaarel bo xamne nak du rafet bi rek de bu mu rafet sax tassel nak ak seet bu nga xamne mo ñaaw sa fofu nga am problème xam nga luta kuy dé mun bopam la seet bu ñaa defa mun bopam mun jëkkar ji mun goro yi mun xarit yi ñepp la dé mun su ko défé na nga tok nak yow nga def nak beauty bi nga né rafet nga nonu dé tok xam nga lu lay sonal every day di nga tok do ko bëgg wax nit parce que do oloti ken nak bu jëtu gey mom bu olot do oloti ken di nga tok nak di wax né xol ko ni mo ñaaw ki na xala mo meuna jënde ki li ak lélé non su ne baye xel fofu jëkkat ji gisatut né sét bi dafa ñaaw yow ñaaw bi yow ya ko gis yow yaay awo bi jëkkat ji lum gis moy suma jabar ken daxu ko waw lool la mo gis té amna moy ma délu wat ci goor ñu bax ni amna goor ñuy am ñaari jabar suñu démé fé né di jëne rek né suma jabar yi la bëgga jëndal suma jabar yi kon ni len baye suñu xel fofu nonu xam nga nak ñu ñëwaat ci ñike yi goro yi kérok blashon na len why sometimes you don't blame them too because lu dey happen fofu moy when you the first wife dem nga ba feel ne you are very comfortable then you start abusing them du ha ñom la ne joxat lo len seen gida you don't even say hi you don't call them anymore you don't go to them anymore because of people ya xane sa brain ya xane sa mind dila wonne dila wonne naka la tudati sa yow ya ne ka fi yow ya tal goronay yow ya tal li nit ñi defatuñ ko sa goroy sa buguñ la people ñoy play ak sa may nonu de ba yow nga belief lolu nonu different start nak between you ak sa goroy wala yow sa ñike and guess what comes in oh that said bobu su ñewé get worse get guess what da fa ñu wat charge xamna fan la witness bi neeka xamna ne goroy la mëna jël xamna ne ñike yi la mëna jël ay su ñewé ba
duga ak full force non fofu yow do dugat man awu duma dugat non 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 hmm set bi su ñewé ba def yeka bu day ni way ken mënu la ko wa bul li fi nak bëm indi walé ay da soosé sax bul mu indi ko yeka bi su kër ak bëss bobu ga wéri sa sérigne nga xamné papa help me bi wakatut parce que amna nu mo yobo yakam bi su démé goro bi sax su ko laygu ton la la wa parce que amna goro yu nga xamné tam they are very fair they are in love with the hour to the extent né bu ko ñoo gis sax ku ñëk bu ko ñoo xam but there will be one fine day bo xamné set bi dina indi yeka ci kër gi wala mu indi taranga ci kër bi xejna goro bi sax dina ko uyu bu sof wala lolu dé way gis nga bu jabat ji démé ba ñibi be goro bi wéttu ak domam yi bim né ah ma set mom nak su yeké yekam yi nim dé mëna rafet man dama bëgg ouyou rek waye ouyou tamit dafa fitna waye ki tamit mu ngi try nako may chance mom mo fayento ci karam bekk ci karam takaki yes goro bi dina wax lolu ndike bi joggé fele né mané inel ma plate bi ma rek ma tiba leka yow ki lu neex rek la fi dé indi han ki xolal bu bu mu la jëndal té fekk yow awo bi sax ñi jass na nga daan jëne dé ci sasi nak ñu diglé la xam nga lu ñoo waxagum ñu né gisulo duy jëna jass na gisulo ki jass na la jëna mu indi ko xam nga lolu yeb ya ko tek sa bopay yow ya ñew amna no def ak ñom motax ñom légui suñu gisé ki di défé nénéne koku su indélu chip sax yow lu expensive li nga indi won they don't see it anymore and then you start blaming them and you cannot blame them jeké andagoro at that point parce que xam nga luta ya téggi sa loxo sey bo sey duga bu la oré né yow this is not you ngén baral ma dé fofu ma wax ko yow so xamé né li du sa jikko yow so xamé mënu lo goro nice so xamé né mënu lo jeké nice sa commencement bala so ñëwé defal nanka téyal xamal naka ngay nuyo bu ñëwé di nuyo ay dollar ay milliards ay piece ay lek ay li ay lele parce que kër bo fa ñëwé es bo nuyo lolu dafa continuer bës boko daggé wa kër ga yëk ko té bës boko daggé ñu dagala so bayal sa xel bayal sa xel so soy ñëw ci sa nuyo bi la so daggé ñu né dafa change légui dafa bon légui fekk yow yaangi tok di len blem de but yow la digenté xol yaay ak dom dafa neex lu jégué ñaaté la sutuma dom bu goor ak yaayam xam nga né bu ko indilé benen jabat daf ko accept no matter what no matter how much that woman fight né du mëna accept koku nonu eventually daf ko day accepté parce que daf dé dembé xolé sét bi né nit la té jigen la tu ne ngeen bay suñ xel soy dugati ci sey te nga xamne munu lo goronize li nga commencé do ko meuna continuer don't start startal bi nga xamne li daf la orné wèr bu nek oh yow at bu nek dang ko continuer su boba buñ la indi lé sey bi sax aw la meuna dal ci bir sey bi sax yow boko continuer dinañ ne ki dem ngey continuer lim nane batay rek jëkara ma mel nim mel waye nak ñun ñu ci bari ci jigéen ni dañ mën lolu commencement bi pour ñu jël nañ sey bi wala def nañ dara rek dañoo ñew waccé ci kër gi lu bare lo xamné antaluñ ko man goro rek la man jigé rek la dama expect that to continue the day boko stopé suma gisé sa morom ñew def ko wala def lu ko raw lutax duma téy koku dama ko téy nañ waxanté diga gis nga this word hypocrisy ñun dañ ko dey use a lot I use it a lot. But to be honest with you, I think everybody have hypocrisy in them. We all have hypocrisy in us. Amna lolu da nangou da nga xey bis nangou ko. Amna lolu jilal kenen, di nga ko nangul kenen. So hypocrisy mo ngi ñun ñep. So we cannot blame people for being hypocrites. I blame people for being hypocrites most of the times, especially when I'm in an argument and I feel like ki mo de indi wa bi yobbu wa bi so koku mo dama ko de oy hypocrite why still ñun ñepp amna hypocrisy suñ yarami so ñu ñan bay suñ hel legi seet bi mu ngey seet ci biir kër bi dama wax rek de te yalla tax du de ñew with the intention sa pour yobbu la serigne yow awo bi pour def la dara yow awo bi yow ya de start that war
di serigne tudd serigne tudd serigne tudd serigne tudd serigne tudd serigne tudd xam nga di individu bi benn bis rek nit ki daf ko wax seet bi tam stade di mom tam di serigne tu yow goor gi nak dama lay yërem nga togg sa bir bi stade di funki parce que seet bi su jaxase safara yi jox la nga nan awo bi jaxat safara yi jox la nga nan before you know it da nga dé at the age of 50 mirage lo sa bopa su nga bayal sa njabot bi problème waw bayal len problème bu metti lu ken mënu ta wax nak te ken rayu la lu moy ñaari jabar yi sometimes because ki dafa jaxas jox la pour play patam pour nga gën ko bëgg pour nga del ci wat ci mom ke le ngay jaxas jox la pour mom dara du ko gëné ci sey bi suma sañon ben goor du taka sey suma sañon way legui tamit nak nañ len jox seti credit set nak da ngeen naare jox credit jox len credit dafa metti wax diga neex yalla da ngeen ñu fekk ñu start luñu start ba paré ngeen ñew rek bëgg ko jël neexul la jox credit wax at the end of the day tamit when it's due we have to give it to you because sometimes do len day toñ da ngeen nekk sen right wax diga neex yalla legui sa di nga gis jigen mu nga xam na nekk goor sa dafa fekk ne goor gi xej na daf ko waxon ne ko man ak suma jabar dañ am problème dem beñ tas te jigen tak la so ci fekke jigen nga xamne xolam dafa oyof yo boko waxe lolou ngeen nek lu yaga ñu dem be min la ba nga xamne min na la nop na la dafa difficult dafa hard ci mom pour du mune haral ki ma bay ko mu dem la duma sey ak mom lolou daf ko dey duggal sax mu ñew sey ak yow at the end fokk mu sey because yow la xam yow la min te mom mu ngi duggal ci relationship bobu thinking ne she was the only one there especially ñun mi deka fini amna ñu nek gambe nak am fa liggey yu baxa bax goor yu nek gambe am fa liggey yu baxa bax am halis am lepp am charge am everything whatever you want they have it way yo yaangi fi ñom dañ dey ñew fi di dem ak ñew they make you believe ne sensei dafa tass dañ la may nga believe ne sensei dafa tass te fek xigni at that point at that moment dañ am little problem ak sen jabar rek or na len ne sey bi tassut so legui yo nga djel ku faraw ko melni fatmata ko kané ko dama nga tiagal ma investigateur ma ki mune seyem bi dafa ta sakini bala ma sey duga man faraw mbay ma investigateur la ñew na la ah dega na pak na dem sey mbir la yek te fekka sax xawma sané dafa yek sa mbir de parce que dega na né pak na rek dama ñew ñu né dega na né pak na ñu sa mbir la yek nga ni dédé djigu ko ni ak mune ah kay ñu li yek nako motax mu dem dukasi num gëna gawé de nga daldi duga fekka ñu londi wad diganté awo bi ak jikat ji yow seet bi nga daldi duga fekka sey bobu mu ngi won on so man fofu nonu awa bi yow lay waxalat bul blame seet bobu nonu because hamuton dafa metti nak kan moy taxaw fi dila wone defal sa sa wujja sa best friend amna ñu la ko dé advice nak amna ñu la ko mëna wax waye ndax yow ding ko accept ndax awa bi dina ko accept what but when I have seen it after happen wow daf dey happen wujja yu nek xarit deug la la wax da nga dem ci keri aw bi fekka wujja ba nga ne faxati na ci ko lal ba wujja aw bi diko topato no good no bad nga dem keri seet ba fekka fa aw bi ñu jappante ko magaraka waye xam nga lan moko day yaq su ko jikko ji yaqut rek xarit yi ñoo yaqal digante bobu no waye amna ñu ci strong nak ken mu ta dugga seen digante ken ma delu wat fene na bala ma close yefi wujja bi yefi ñaarel bi xariti jikaram lañ wate gaayé ko tuddé man tuddé wumako ko lima waxon ma waxat ko yow awo bi bu fekke dem nga ba gëna ci sey bi bayal xalé bobu ci bi sey mi mu tok fa direct nga ko serigne tu bayiko bul yaxa xalisi serigne demal nga defarat sa bopa defarat sa life pick up the pieces nga set nak nga def pour nga meuna dugat ci benen sey defarat sa bopa nga dugat ci benen sey nga bay ki ak sey because sey bobu yalla moko tudda ba pare amna ba pare yow meuno ci dara man munuma ci dara kenen munu ci dara bay ko wow move on ak sa life bay ki mu ñew sey su fekke ne yow li nga fa dajoon dafa metti won all amna lu bon la sa jika doon def ci biir neegi sey bobu non ki ñew ni awu di xarit di jikaram dina maslu raw lolu nonu
bay ko mom mos ko way nekku na yow ya ko wara moslo yow waro nek di ko liggey di yak adinam da nga gis set ñu taka nit wallahi force weeks yi ng ko taka rek la day face happiness after that muna tuta face ben happiness civil seyambe parce que ñu ko liggey yayi awu ban ko liggey sister awu ban ko liggey magi awu ban ko liggey papi awu bi sa start na legi di liggey parce que ñu ngi fa sen taranga wañe ko de yow awu bi xam nga lutax yoy xaliss ba nga dan jox sa papa ak sa yayi ak sa mak yi sa rakay mom nga jël legi diko duggal ci serign ñom ñu believe ne taranga ba wañe ko wut yow ya ko wañi sa jikar lam nande ba legi mu ko def kon dama ne nañ leen bay xalé yi nga xamne dugga nañ ci sey bi ñuy sey nañ leen bay nak ah ma ngey waxati de facebook la nek ay way bu elegué ñene ha adu Fatoumatta siet la mba du Fatoumatta harita ma bu ga nek siet man di manele it doesn't matter li xew ci jamono rek lay wax te xamna ne amna ñuy setan te ñuy setan dama xamne kena la la wone kena rek dina xamne man lima wax ni degal neeku ne lima wax ni fenn la amul lu am la ci su aduna bi lu nekkati dem on la lima wax ni so neeku ne dama ñew fi tok diko wax rek pour waxantu neex ma dedet lui existe la encourage ma tamit nit ne mu ngey ñew jël jëkëri jaamur nonu neeku ma dama encourage comme melni set mu ñew de dama la ne set bi nekk na fa ba pare lool fofu lañ nekk di wax waxuma ne go dafa wara taka ñaari jabar o waxuma ne gor dafa entitled pour taka ñaar bañata lolu ci mom la dess ci posam la dess dama nan awa bi yo play sa part nga bay set mu play partam parce que yeen yalla meena len lo nga xamne legui yeena ko bokka ñaar la len may lo len bokka xam nga moy lan dom yu bokka ben bay benen bi moy jeukal joju yeena ko bokka xale yoyu sen mam ñoko bokka sen badje ni ñoko bokka sen lepp ñom ñoko bokka liñ bokkul rek moy ndey kon nak yeen fi ngeen wara taxaw nak bu gis ne lolu rafet na moy digante xalé yoyu non jamm mo fa wara nek digante xalé yoyu non because su fa jamm nekut wujje bobu da fay continue buguma duga ci topic ki wujje too much because we have it coming wujje dina ñew ba ci bopam la parce que wujje mom yu graw fa rexew ah xana ma bay fofu nonu dal dila oyat yo ifi nga ñewat nga sanis dara bala ñew duga suñ last topic bi moy side chick girlfriend yi ñu ngey ñew ci yeen ay way girlfriend yi ne gittene yeena sonale halen ba fa am fu male buma le dencal sax pour wax len yeen gal fen yeen say ci ki suma ñewé ci bobu ay way tay di ngeen ma méré ah way nak don't blame me de man nak dama ko day wax nim dama ko day wax rek dama day jaar ci diga bi parce que dama believe ne ñun jigéen yépp at some point in our lives we have been side chicks I have been you have been she has been ne yo hanté diga at some point in our lives we have been side chicks at some point in our life we have been that hidden girlfriend at some point in our lives we have been that mistress at some point in our life we have been homewreckers to dama wax rek ni society da fi nek rek toguma fi di aider I'm not an expert pour aider li nek ci society bu len make a mistake li nek society len nek di waxtane da fa outé pour may ñoon di aider nit ñi ni at ni at ni ani I am not an expert I've done my bits did I tell you little story about when I dated a married man when I was younger oh my god li boy lu bari bet sama hariti sama kenji ba deglu it was so funny I dated this guy and then jabaram jappama bi ma jappé lima def moy ma dem dama dem club jabar ji nekafa jekat ji nekafa obviously knowing me I'm not that nek ma fassa nit bobu non dou mo ne dama nek ak sa jekat bi para ma ñone dama woné dama nek ak sa jekat I don't do that but jabar ji xamna legui ne man dama nek ak jekaram daf ma ñu fekaf ma taw man ak sama bena harit oy way ala sama harit bobu ya ma ñay ala duga sil nga sédel bali way ay yo duga sil nga sédel bali ya ma ñay mu fekka ma fuma taw ma sama harit daf ñu seen ñu ñore mu ñoo fekka ñu ci bu taw wa taw munema hey you lolu anga tel la xamna suma dege sa dina xamne mom lay wax munema hey you ma xawal ko ni ma nga ragal nak be bu ka de munema stand here ma taw nak ne ñoj munema don move munema you see that area and the DJ area don't go there munako no problem no problem I'll stand there all night ya man jay ala
Which is true. Now looking back, I wish I never did that. I wish I never did that. Lolo, to be honest with you, nyari yo la madal for nasi suma life suma felute neka jikari jambo. The other one, Coco Bom Lima de Fuma play smart. She showed me that she's my sister and nothing can change that. And guess what I did? I had to leave that guy because I'm a feeling. It was not worth it for me. Ki jabaram dugana ma ba pare ni ma def ni munu ma tok fi de dama ya hadigante bobu non. Regret na li yeb tay sma life. So since then, dama decide on ne. All right, because I've done it to people, I am ready for it. Bis buma yalla indine suma jega dafa taka jigen ci suma ko te ñuma xam la la wax te amna ñuma setan te lolu nañ mako sedel. Ku yaga wax ne la man wuja su ñewé duma daw duma ragal duma pousu. Te duma yokali ma dan def fima don def rek lay defé duma change dara lama yaga wax lolu man ragaluma wujja kuma xam ñima xam ñep dama yaga wax lolu mané man ragaluma wujja because you know what suma own coin lañ ma pay back with because def nako so obviously dama wara be prepared ne dina happen ci man why I wish tay su demba don tay duma ko def te fima ko def yep ñaar yoy yep dama ko def because of digge bop dama ko def because of accuse bin ma akena ki dañ ma accuse on na ma nekona mom te nekuma wona mom ma daldi ci duga ndaysan kenen ki nak lolu duma explain story bi nak lam fa taje bama fa duga waye tay su demba don tay duma ci duga parce que neka ak jëkëri jamb lu metti la motay yeen girlfriend yi ma ngi leena ñëwaat suma ma si nga xamne defoon nañ ko la wax ma ngi ñëwaat suñu bop bon ifi ma ngi la call de wala ifi waaw xala ñu may ifi da waxtaan gi neex tuti ifi ñew wax ñu ifi mang la ko jëlal waaw su ko defé rek ma ñew ci side chick bi aha ifi ñew nga Fatoumatta ma ngi re rek yang ma dégg ah yo side chick si mang la dégg yang ma dégg ñom ñoy side line si mang la dégg side chick 90% of 90% ala ñi deglu acca do leen ma I'm guilty I'm ga anyway ifi yo deg nga li ma don wax yeb dugal fofu lolu nga wax ci bala ñoo dem ci side chicks ye yoy lolu dugal wax waxal I apologize. Boko bëggona bayyi di ng ko bayyi waye dem bëggu loko bayyi da nga bëgg xej na legi nga ni xara ma takal ki ñaarël dina tax mu ci ci no so bëgg wa bëgg loko bayyi so bu dé da nga bëgg continuer koku bëgg rek mu ci da nga jëma wax kene tam mu jëm ko respect dañu mëna dik ci jaama comme li nga wax lolu awo bi legi do def lu la war ki ñew nak da nekk ci serigne touba xej na comme li nga wax rek lay déggal koku serigne touba taw ko wona juk ni gis na né dem na bëssé ya waji té musuta sétlu sen bir sa kon koku xam na né mom jongé ak fémam rek mo fa indi waji wa yow awo bi dang ci am na har bo xamné dang té ñu bari buñ méré duñ dé bay sen hel duñu dé by the time nga realize ko rek damage is all already done bu ko défé nga nekk ci serigne kene yi dafa ragal dafa bëgg jog ci bopam té benen bima gis sa gaay yi def légui sa nga gis awo bi gëna ci sey bi du gëna ci sey bi em ci dé dafa jël ay bomam ñoñu continuer ko wujja bi ne len dem len tok seen kër papa bu néwon ngeen ne ko hon rek waw ñu ñoo tongo motax bobu ifi xam nga ñu ngi am wujja wujja mu ngey ñew ci nañ baye bobu bañ len indir wujja bi wa nañ len bayal bobu waw bobu nañ len ko mossal fofu
legi if you ñëwa ci side chick bi girlfriend bi if you ñëwa ci side chick bi girlfriend bi girlfriend bi side chick bi wala la né man dama guilty na one time guilty after touch waaw bima jikke dem bañu story bi tala ci bëccu bima jikke dem bañu 95 waaw dama date somebody like a year suma xamné sa dafa am jabar asama ro fa neko sa dama ci xam duga ci I did not know ndaysan amna mais bi jabar am ko lé sun cër di laké suma cousin nga joggé Denmark dafa fa wonda suma cousin né ka ci karam mu laké suma cousin wax lan ko mu bay suma jëkkat kuy sa jëkkat mu waxtu bi mané wax nga seytane ki dafa am jabar because he was so free ni ñu ép ci moto bi ñuy and ci club yi di réré lu nekk so do ko musa kom madam samba lu yomba waw dañ mëna naaté ndik lolu mom lu nekk mën na la ci fékka way man li ma wax man di ma gis légui ci sa jiggi Fatoumatta kuy yott du sahat kuy yott thank you bo nekk ci yena ndé waw ndigem diiné bi nangul mo doon won jabar mën nga def ndaga té am li nga bëgga té do ci am ben problème do ci fess way légui problème buñ am moy bo nekké jikari jamm bu dikari jamm sa da nga fika nit nekka nit sa be waj ko yone guru nekka bu yaga sa still nga duga si you still a side chick bi ya ko fekka the main chick understand thank you ya ko fekka the main chick I like that main chick main chick you are the side chick no if you gis nga suma feature buma gene side chick ak main chick are you feeling it adama you know instead of ñu def tanka bi am luñ bugga fu nekk ñun ñoy bugga li jant jabar ya nga ne jabar ji daal li jante kan la suma jikar nekkal legi yef yi dafa olbaté ko yow jangha bi fekk ak jikari jaamur yow yey bugga li jant sa jabaram yow yey bugga xam ci luñ nekk yow yey bugga am yi haritam sa di len fessalal ne da nga dama nekk jikaram xam nga te yow yu boko def mota legi legi di nga nekkale téméré ak juroom ñene dula taka thank you because yow ya ta yow wow because yow ya ko fessal koku yi def ci jog dik ken bugul wuja boko amé mom am dañ ko jappa yalla rek jamo ko yalla waye bu ko nit ci xamé nak momi tamit du tok nonu di la baye dem yow duga do nga bëgga indi fitna bobu yow bes bo duggé tasker gi diga légui ma ñu bari dañ ko xam légui nak bayma ma duga ci ma dural la gaay say ci kit suma morom yi won xara ma ñewal leen légui wax nga sa part ma ñewal leen mosal leen moy fa nga wax rek ifi xam nga fi gëna metti moy yow mu or la ne yow seyagulo yow li nga wax rek la yow si chat si 6 bi lañ tek yow chat ba nga wara tok yow da nga wara taxaw sax waro tok si chat bi sax de yow nga ñew woné sa bopa yow fu gor ga dem nga ne fa nam dramé melni yow yaay awo bi wala yow yaay jabari gor gi sansé be jak nga bay gor gi fim tok mu ngi tok si programme de tok jappa ñamuram su ko defé yow meena la xaliss juri ndé dé nga santé be djok bi prena def sa entrance pour won ni ne len na mangi ni yow say chick de say chick yow yaay gina taxaw woné sa bopa dan men chick sa waxatut be su men chick xamuté naka la jabar ji sa di xamé ifi yow jangha nga yow waxaguñ sa affaire ban ride nga am pour nga ne yow yaangi def sa delegation yaangi am sa whatsapp group yaangi am sa ay ñun sew ñooñu ngenay call awo diko saga wala ngenay call seed diko saga wala ngenay call jabar diko saga lolu la gis nak legui say chick yi di def wala girlfriend di def wa de Fatoumatta do ko mala sax bi ci gëna neex sa dañu nekka jikari jambour bi gën nekka ci ay digante ay you can hamu ñuy call sa jabar bayyi phone bi mu nekka on jabar ji dila dega wa dega gor gi yegulo be tay di wa lolu amna su ko defé wa su ko defé dafa serious fu nekka dafa serious be pare amna fenen fi gina tay meti imagine yo you are just a side chick you're not even a girlfriend yet you are still a side chick yo yay call jabar sa pour won koneko wa anyway pour won su pour gatal la wax bi man sa jikar may def ci mom may dem ci mom man mako danel man la buga bugula yo imagine yo bu ñawara na takka sa sootu duñ la takati su jikar ji xamut sa ne yo ya ko def sa la la wax su jikar ji xamul ne yo ya ko def sa yalla moy def ba yo takka bobu sa doko amati waaw dig li nga def bena li ñu xaye la ko keneen ci bako baye dina la yaaxal ba yaaxal la ko fu do ma mele ci benen ñaka jom man ma don side chick de mu or mané side chick la jangha la de may titero ko la yo ifi ñaasi ko reki adams ko ya ma ndjay ko suma hariti yeb ne len kay len nak tay li ma won jabar li du sangam saga yi mako saga xasi mako xass man lool daf ma lay def ay retane mané xolal ki
you're just a girlfriend. You home alone, got sassy life, ki. Ngane yo ya am the audacity pour nga ñew nga ne ya nge woni ñi tay li mako def. No. Munuma understand janga. Man legi duma mëna dëkkati suma kër yaay suma yaay bëggut parce que mune yow takagu loma ngay ñëw ci kër bi so dama nga rental ma apartment. Can you imagine those days? Man bama jigen bobu da wone bul move la la wax halatuma sax ne jëkkat ji dafa wara jënal drink la la wax ni surtout ba may halat ne dañ ma wara rental apartment. Very doy war. In Gambia mom, Gambia la gëna grawé nak. Da nga gis. Waaw, nga am xalé bu ndaw mu dila wax lolu. Da yow koku. Boko seyé nga am ñaari jabar, da bo démé ay ci jabar jël du nekk ci lu ko neex. Ba bari li gëna médecin. Li gëna médecin lolu ci Gambia la di gëna happuné. Da nga gis xalé bu ndaw di dawal moto bu toy nak. Nekk ci appartement tam bu correct. Yo ordinary ki amu jikar. Obviously papa am lu am alal yaay am lu am alal ñaata dom la fa am pour wara beral bena dom rek tabaxal ko bena kiram apartmentam jox ko moto. Obviously it doesn't make sense den de jël lolu mbubo ko parce que xam nañu sen papa mu ngi am sen yaay mu ngi am ñu mbubo lolu feka ñom say chick len feena ñu ngi leena topato si ron xam nga fuma waxe ifi so pare Fatoumatta parents itam parents du ñëpp de añuma ko saña wax. You know wajur bari na way kilifa mo baretu. Thank you very much. Kilifa mo baretu ni dafa am yo xamne man dafa ma jina jappu mama am ki ete nak 19 pay su baret ñew change su togu sal ye tele bi ki rak suma pass ma yaaj nañ ma door be en mako. Wow moy lool ci sa parent mo la encourage. Mo la encourage yoyu xam nga li dafa doy wa Fatoumatta ko am Fatoumatta daxula yo bugu lo li jek sa nakala ko Fatoumatta amé Fatoumatta dafa am liggéey dedit da Fatoumatta dafa am magam bu nekay dedit yo gis nga Fatoumatta dal mu ngey duga kañu bugu lo xam nakala nga ne sa domi Fatoumatta daxula limo am mun nga ko am billahi def naka su dut non billahi parent ci popa am nga ñu encourage sen domi ala ya ba yo sa dom liggéey yu da fas ko dépasse xalé ba am pour indi dépasse ak yeneen la yeneen yo yey pour sa dom ci yeneen bi pare ma waxati la benen da nga gis ko xamne yow girlfriend nga yow jabat ji tukina yow nak yow ematulo yow apartment bañ la jox wala hotel room ba nga daan dem wala so office ba nga daan dem de yow da nga ñew nak ne yow da nga deugir fit nonu yow ya ñew weekend ci biir kër gi nonu minane yi nga xamne minane jabar bi len dila topato yow. How about that one? Okay ñi de may la ñi de nek sa kër gi sax ñom ñoo de gëna d'accord ci manela da fa wara boka man ko da fa ñew ko jënd ñi wa wara boka da fa wara mo baaw fa bu ko ñu welcome ba ci show bi man ya tay seen bopa mané la fu mu nekk Fatoumatta do xam koy olu waaw ay la liggeyal sax da di leen defal lu nekk def leen ni sa bopa mané la bu keneen ka ñewé ñom ñoy yobbu ko ka ci serigne ak yeneen ak yeneen defo na ñi deklu yeb xam nañ ne bu ko wax rek taxut ñuy wax li yeb dafa am dafa am ko ci experience sa mboka experience ko ba dégg ko. Mhm. Ba ko society bi fu mu nekk dafa doy waat dañ wara delu waat ba ci niñ meloon mo tan natu yu bari di ñu dal ni. Xamna ne leena mom. Everybody is out of control. Amatu morals. Morals mo jeex. Morals mo jeex billahi wala tay nit ñi amatu morals. Billahi. You know? Xamna ne sax. Ne fokk ñu delo ko rek buñ ko baye rek dañu yaaxu bop. Xamna ne seet bi sax suñu demé ben seet bi mom jabar la legi dugana. Way yow girlfriend bi. Yow yangi nek girlfriend fofu rek yow girlfriend ak gum nga yow xam nga ne yow daf la dey or because amna yena janxa yi daf len dey or ne ñom bugun ci sey duñ sey ya waji dañ sey lek sen wursak understand nga dañ ñew tok pour lek sen wursak man lima dewa moy bayil sa xel yangi ñew tok ne dang sey lek sa wursak way bayil sa xel
koku mu ngi am fausse jabaram am second jabaram pare mu ngi am njabotam bi mu ngi deprive njabotam bi of lim leen warona topato lim leen wara defal yow mu ngi la ko jox yow nga taxaw di ci titero diko xajaane di woné sa bopa comme melni ne yow mom waaw yow jaay lepp dal non la gisee legi say chicks yi ni ñom lu leen ne lañu def kenn mënu leena control ñom ñom mom sen bopa fu leen ne waxal bi pare nak dañ deugël fit ñom ñoy dem ba sa kéri goroga sax la la wax goroga la la wax gorogi halatuñ gor bi yobul len fa ñom ñoy yobu sen bopa assalamu alaykum anti su ko ngi la deka dag ma ne mané hara ma set ci la xamna sa sa dom bu gor bi waw def na ni su ko defé nañu yé dugal sen bopa su ko defé jigen ji bugal lena buga bala before you know it jigen ji after mu doga xamné yow da nga nek ak sen dom bi a way side ci gëtene nga side ci gëtene nga girlfriend ci gëtene nga side ci ñëmé side ci ñëmé gëtte hé man sun ñun sun jamano haral ifi ma won side chick ñun sun jamano bu ñoo side chick serigne tu bi metti wuto nonu legi nak serigne tu bang fa legi nak jabar ya nge kané nit ñi di len acide di len dor di len bolé bandi di len def yu grawa graw legi side chick yi bay len sen hel bi pare legi ne hatut di nga nek side chick te yow do happy because side chick bi yeb si side bi nga nek sideline bi nga nek because main dish bi daf day nek fofu ñu tek ko fa you are always the sideline obviously you're and therefore you are the last taste you are li ne why sideline rek nga parce que at the end of the day let's be realistic the husband always goes back home to the wife do you know how lonely you will be I am not saying it don't do it if you feel that you want to do it I have done my part man tay so gisee ma tok di wax mota dama day suma wax bi kuko deklu ba dama lay wone nit ki bul di tok di wax lu nga xamne gisulo ci sa bop o amulo ci experience o musulo ko def parce que bu nga boy bobu sokoy wax du des reality waxal ci lu nga xamne du na nga ko o gis nga kuko duna o xam nga kuko duna su ko defe sokoy wax waxtan bi gina mu na neex yow nga Fatoumatta fum neka yefi dafa gina jaxaso ni xejna time bi isun mas gi neka side chick social media wasn't even like that wow WhatsApp mom waxat ko ay vibe ay yi fum nek nak bo deke sa tik tay palangon yi fi spread na fu nek te yow dang ko def intentionally nit dafa dan siwal sa nga mer o baye lolu way fum nek yow yay siwal sa bopa ya ko def ci fo xamne fokk ñu xamne ki ci li la nek dañ ko dey titaro I don't understand lolu la wax nak legi dafa tin ko secret ne yow sa it's first of all it's wrong to be a side chick we have all done it it's wrong but don't brag about it don't show off about right. it man bañ ma ca jappé waxna la ko dañ ma ca jappon parce que dañ ma jappa kuma iñané ma bolé won ñu daldi ma jappa way wonawuma won té bañ ma lajé sax dafa am dama taxaw tontuuma dama né paté suma jappa suma ñam ndax xamné mo tontu won ñu doom waaw légui side chick dama la ñaan parce que légui sa égué nañ stage bu nga xamné yow so néké girlfriend wala ñu ték la ci sideline bi nonu rek xam nga lu dé happen gis nga relationship bi su ko gor gi dé break xam nga lu dé def mom si bopam mo lay dem si jabaram ne ko ne Fatoumatta koka man la nek di topa mom si bopam mo lay dem si jabaram ne ko Fatoumatta koka man la nek di topa yow nga tok nak jabar di ñew kani la wala def la lu metti fek yow jikat ji si bo jikat ji mo la bolé du ken mo la bolé jikat ji mo dem wax ne yow fek paré na pour break up ak yow so you don't win you know when gis nga am nga yeen girlfriend or yeen side chick ño dé end up ñu sey ak jikat ji moy ki nga xamné daf ci jog mu or ko ne ko man sey la ci out dama sey bu ga dem jaamu yalla mu nobu ba yaayam papaam sa so out duñ xamne mu ci relationship bi way gis nga ñi fi si wala ci sen bopa ñi fi woné ci sen bopa ma wax len ko sey bobu normally du dé gawa am bu amé sax la la wa dé bu amé bari wut ñi fi woné watu né man may jang xabi man la ki nekkal man la ki di sangam di defal li dina na ma kër dina na ma moto defal na ma nele ah say chick moytul yow gor gi gor tay waaw gor nak yow la farle tay way yow tamit harama edela tuti moytul say chick because say chick nekulo ne da nga fanan kiram parce que you always go back home to your wife bul fatte de yow she's your say chick and for mom tamit yow suga da dem nga wala side manam nga parce que the real one will come when you go home to your wife the real man will come when you go home to your wife yo rental nga ko nek jox nga ko moto waye laj makuy dawal moto bi bu guest na suma brother la suma cousin nga that's the real man right there
so say ci gangi ni say mana ngi ni so nañ leen bay suñ xel nak nañ leen bay suñ xel bu baakha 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 ba parce que li yeb jarat ko fi man nak moy lima wax joxe na sama bop example parce que olof ñay dafa gaaw wax nit ne ko ki kan la fi yeb kan la mo meuna tok fi di wara wax ne mu ngey fi advice nit ñi o mu ngey wax ne nit ñi te fek xidja defon nako fi man bi may motam man may indi sama bop ak as example te man mën na ne sax bama ko def jamono bobu mën na la ne sax neku non def expose ñepp ko xamone suma neexon duma ko fi wax nobody du mom sax wolé ne Fatoumatta musna neka jikari jambu because they don't even think I have done it before doko mala sax pala nga advice nit ki dara sa dang ko wara experience wow yo ci sam sa experience moy best teacher yo bo demé tout lolu den ci nga mën na advice nit so li nga def ni moy the right thing xam nga demulo through it munulo wax ken dara lu muna dega because you didn't experience digala you know so pour ni data nan mom moy kan pour advice she is the right person to advise because she's been through it I've been through it 90% of Gambian women been through it you know well so yo you are the right person pour wa te say tik nak ak jang te say tik nak ak jang ha nak reuy la lameñ reuy na lameñ bo xamne mom foko dega nim gawa muna xaste ne gis nga diw sangam mom ciagala nak mom ku nekkala nekkal ku nekkala demal waaw papi diw sangam sax la nekkal fatena bosam nonu de fatena ne mom ngey def the same thing fatena ne ngey def the same thing so gis nga yow say chick bi bayal di woné sañ sañ fofu nonu di woné ne woné sa bopa ya ngey yaxasa bopa xale bu ndaw nga tologulo foy amé beydanu tologulo foy ñaké te jamono buñ tolu ni ah xale ye ñepp da ngeen am education nak ye ñepp da ngeen rafet car machallah ye ñepp da ngeen am taxaway ma ngay ñew nak ak ben programme bo xamne dama ko jaglen nak youth ci parce que yeen dafa jot pour ñu advice len yaay ñu ngay def luñ mën way youth ci da ngeen jël seen yoni bopa so ma ngi na ñaan yeen say chick nak bay len seen xel fi ma closer ci nak moy say chick amna ak yeneen amna de way amna say chick yi nga xamne da nga sey be pare til sa sey bi nak te bayyi nak sey jambu ndialu gi ndialu say chick mo gëna bon ifi ñaasi yaangi am jikar be pare yo gor nim ñaké ci adina nit ñangi tok amu jikar yo nga ñew nak am sa jikar bay ko fa be pare ñew nak jëlati jikari jambur ah way ndialu say chick bi nga xamné am nga jikar bayil say chick bi am jikar bayil be pare say chick bi am jikar mom dafa ñaka jom légui dafa am jikaram sax ñew tok di woné bopam né waw man sax you confide in one person you not even supposed to do it let alone confide in one person It is not right. It is not right. You cannot have your own man and then want somebody else's man. No. Sometimes dama dey muna understand sa ma muna support sa the side chick. Dina ko dey muna support xam nga luta because koku amut jikar. Amut jikar ni la muna def be koku takako. Way yow bi nga xamne dem nga ba am jikar ba pare. Why do you want to be a side chick? Why? What are you getting from it? What are you getting from it? Xam nga yeb yalla raw lolu lolu yebul lo ken yo yalla nga yeb bu metti yo bo demé be filé da nga wara tok fofu di ndialu nga la bay sey tassal sey bi nga dem nekkal jikari jambour bobu nga buga nekkal bobu ñu xasse la bobu sax ak tane nga nekk ci bir sey bi nekk fa say ci gi koku be pare nak gina yebate nak yaangi am sa jikar be pare ngay monito jikari jambour bi fu wiri wala nga ñew wax ko lum def nga wax ko kum waxal nga wax ko kum su waxe jabaram ni sa nga wax ko yo you have your husband stay with your husband and leave somebody's husband alone you can't have your husband ban energy drink ma energy pill lañ de jël timbalé ba ci dig dama xamné sa bena jëkkar rek mo nga jox ene nak mo nga bolé ñaari goor té kay ma wax la nak bo démé jëkkar ju bax la am sa kiram bo démé jëkkar ju bax la am sa kiram ndaysan sa jëkkar ju bax bobu nonu nga bay ko ci kër bi fofu nonu nga still top jikari jambour pour lan nga top ko topé wu loko dara parce que yow koku sa harid la joté ngén am ngén problème and you feel that the best way to hurt me is by taking my husband it is wrong you have a husband keep yours try and fix your home before you come and fix my home secondly lan motax nga jël ko because I come and brag to you what my husband is doing for me and you feel that you just have to have the same slice please walk and fix your home if you fix your home maybe you will get more than what I'm getting at home lenen li moy yo you come and invade my home yangi say nga ñew bu ga jël suma kër suma jëkkar ak suma yeb just for the fun of it because yo xam nga ne doom sa sey ak suma jëkkar parce que yangi say why do you want to be an exclusive prostitute I'm sorry to say this I call you an exclusive prostitute Why do you want to be an exclusive prostitute? You have your husband. Keep your husband.
I know those people who ñu xamné amagul jëkkar wa yow ya nga téy sa jëkkar bu ga téy jëkkar yi jambul ñi amagul jëkkar nak li lay tax goor yi manké li lay tax goor yi manké yow ya nga sibi ba bari doylu lok nga bëgg jël bi ba bari so gis nga tekki dé ndialu nak kay mo xolal li ci uppa doole nak ifi mu ngeen ndialu dé té na jëkkaram mu ngeen ndialu ba bari mu ngi am toy boyam ci ron ah fi lay jéxalé wax gi nak taj na fi nak facebook nak ci ngeena joggé rek nak bam fatoumatta tajati na fi dé waxati na nak ah ciow mungé xew nak mungé xew nak mungé xew disrespect sa jikar sa disrespect flo sa jikar yow ci sa bopa yow yay disrespect sa bopa dafa am gor ño xamné ñom fana da ñaka wur sa rek ik yow tam bo démé bena jabari jambour la wara amal affaire yow fana war nañu tek sa bopa bi mental illness lu ndor wagé bali ci la bok wallahi wa nit bo démé be tok né man jabari jambour way way jigen ñangi béré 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 be bu gadé ñu sét ko amu jabar amin ko amu jikar be pare da gis nga koku de ndialu nak mo meuna gina reggé miñ nak moy dem ci jabar ja nako yow de sa jika degana dafa am jaxa dina dem nako sa jika dafa am jaxa te fekk mom nga ndialo mom ci ron te nak suñu waxé li tax sa ñuy ndialu dang dé mer most of the times nekatut khalis ba liñ la dé wax moy ngeen balal ma ah ñu ne dafa mun loolu lañ la dé wax nonsense bobu nonu loolu rek you're crazy man I feel those people that do that you are crazy for public display I know so you go ahead xam nga dafa am yo xamne sa disrespect sa jikar la dafa am yo xamne du pour kenen xam ko wa te ndialu nak te ifi ndialu bobu nak kay ma wax la leneul ci ndialu xam nga ndialu tamu bon ndialu kat boko commencer ben yone hay dama try rek once la li mistake la it was a mistake it will not happen again you are gonna go back and do it let me tell you something gis nga yu ñe setan ci movie it happens real life stories la they add some nyama nyama ci bir rek what if they happen so you are ko setan every day so yow buñ la waxut sana kala fa demé sa ding ko setan di nga xamné daf day happen when you try it once dara soko defé jappuñ la ci nga fil na neexna da nga delu wat def ko wa da nga saccho dafa neex I you know what I try to lose weight but I can't they dama give up duma try at to lose weight numa day ni baxna duma try at la len wax because my you know what is my addiction I love Oreo milkshake dama ko love hala deglu fi da ofi deglu fi da ifi dama love Oreo milkshake so you know what I do every time ma nge work on a healthy diet dama dey still daw dem ci Burger King bi dem dina Oreo milkshake di set nak ne ah ken gisuma hara ma nan ko tay rek la elek ma ñewat jinaat benen gena elek ma ñewat jinaat benen this is the same thing so started in ndialu you will not stop it because you feel that it is nice nehna so you gonna go back di dem di ndialu diko def ak ben gor bobu bu yagge nga def ko gor bobu nonu doyatut because xam nga ne bobu du musa jena because jikari jambour la so da nga be very careful legi nga amat sa benen nak boy bu nek ci ron nak ko de demalantel ci ron te nak ndeysan ndialu kat mo ñaka jom surtout bu nekké sa xarit la sa bir keur la mo ñew ñaan la ndox sa jikara ngi tok mom mu ngi tok su sori wante sa jikar sa mun na la ñaan ndox nga jog di dem ci wañu mu ngeestu xol ni ya nge dem ci wañu ni nga mom mu jog rek woné gënaaw rek ah way je gor gu ñaka jom rek gor gi ne ko tap ci wanga yengum bay lolu way bala sa jaba di ñew ay way ndialu kat baye nit ñi am nga sa jikar da baye jikari jambour ji ah wala nga baye sa jikar su ko defé xalé yi nek fi say tik mu na jël sa jikar way ñen balal ma nak ori gay ñu ma bi na tañ gafi rek tañ gafi ifi ma bay la nga tago parce que waxtaan nak mom bu nexé dang ko dé émal fofu bu ci boko yoké rek da fay uppa té du nexati té fim nek nak nex na ba uppa na xop na aja tagol na torop topic bi is very interesting té yaatu wa diga na yalla yow sa topic si mom yep am jëri ñal na la ci yalla saxal amin ya rabana ñëb ba ko nga diglo ko xel bañ ko diglo xol fi mom lu nekk rek jangat la topic yow li nga indi ni ya ñoo jangal bimu la jangal jangalante rek la waye di ñaax suñu mbokk jigeen ñi rek tam ñu wañi yu bari ñu wañi di wax yu bari yi nekk suñu biir neegi sey da fara di topato jëkkar yi di jëkkar legi da ko wara topato be du gene helam du nekk ci fen wax diga sangala lum tem lum ne
rek la nek dañ leen len jomal ci bir keer yi buñ leen jomalul buñ gene dañ leen jomal ci biti dig fum nek yi ci jamono ahiru samaan lay nek xala yepp ngi melni jinde lo la la wa de ko ñepp ngi melni wax na la ko mané la ñom fatmata koko ol nañ dañ maget ba paré ñun ñepp maget nañ dañ leen nangu sansé be ak sobo yek meko bi yepp nangu leen ne maget nañ de yonga version ñun suñu yonga version ñun xalé ñew nañ ba paré Candy Crush mom dañ ko ban because binana wa dama binda ki invent Candy Crush binana ko neko jeukar yi jeukar of the year ñoma yobante ne we have to stop Candy Crush because Candy Crush jigen yang ci sega topoto wun sen jeukar yi wati amna ñu nga xamne they are up to level 1000 and amna ñu nga xamne ñu ngi level man sama masi we are 100 and something I can prove it mun na jere so Candy Crush mo prove ne ma nge 100 and something I'm not like 1000 ci so you have to stop playing this Candy Crush because senji kari ñu ne balal ñoy gina mer rek ngeen te rek te Candy Crush bi rek te dess rek baña bay da nga gis ko xamne sax time te di jotna mu gadu wala telephone bi yobale ko ci deg bi def Candy Crush ay way bu ko defé bi ci fumone le ouch she loose na you know we have to stop all that you know give time ñen ñen just senji kari senji da way thank you very much if you're mobile la ilaha illallah ramusek ifi deglul fi suma bela hari fi ramusek yatu bori fi la dama bëgg ngeen xam ko out len ko ci facebook bi ramusek la tuda mu ngi 2478 Candy Crush nala wolé nala wolé sa jikar no ramu nit ku baax la koku dama ko naw parce que ndaysan ramu dafa am doom nga xamné ndaysan daf ko yobbu won gambia yobbu ko xalé bi jangi dara ndaysan mu nekk ko xamné dama ko yaga bëgga interview about lolu because ramu xalé bu yong la be paré mu jël domam ak dom nim nexé sax ci xol mu né dafa bëgga domam am diiné mu jël xalé bu ndaw ndaw xalé domam xalé bu ndaw la limo taxaw fi diko tari ah man mënuma sax kota bi sax sutuma manan genna wala bi kon nak ramu yow so play Candy Crush sax yow xamna né da nga sey sey bi yow playal Candy Crush yow mom yow playal wow koku ñé na ko ibi okay duul ma suñ borom kër gi war ma bay la dé nga okay jerejeuf thank you so much okay ah kon ñi jota ñew légui nak yena ko dégg nak ah tejati na fi de wax na fi lu uppa hopana way yépp ci yefi chaan la xam ngeen ma am full of jokes anyway I say it as it is and you know bu len mako jappé xam ngeen suma affaire rek you know waye comme ñu doon wax rek né amna goor ñu baaxa baax té dañ leen té suñ goor ñu baax ñi té séyal leen té sargal leen té xamné tamit amna fuñu taxawu tamit parce que goor yi nak comme ñun ñu dé togué rek di complain sa yu nekk di wax né goor gi daf ñu abandon dem goor gi daf nañu li goor daf nañu li goor ñu tam ñun tam dañ leen ko dé def nañ leen bay suñ xel té xamné nak amnañ suñ goor ñu baax ñu suñ kër gi ku nekk comme lima ko waxé won from the beginning rek xam nga kan moy sa goor gu baax teel sa goor gu baax parce que boko téwu tamit mu gëna outil keneen ci mbéda bi té su boba nak li day xapul moy da nga taxaw di blame everybody. You blame the in-laws, you blame the sisters, you blame everybody. Té lolu fekk ayo ya ko yobé sa bopa. Gis nga moy comme niko ifi waxé won rek nga tok sa kër, sa jikko génn ci kër gi bay lay nighty, ñu wat fekk la ci kër ak nighty. What do you expect? Su ñëwé suma kër gis mama def bemba, xam nga dafa delti wat suma kër. So bay leen sen xel. Ci sin goor ñu bax ñi nak téléel leen bu baax ñu joggé fofu na wax nak ñaarël ti ngay oyé sa bop xari sa xati jikar ah sa xati jikar la comme ka yaangé def bëmba dafa bëmba su fekké da nga ñëw with good intention always tell our bi rek ta xamné koku nga fa fekka bu nangu goor gi jaxassé la mom té légui goor yu bari sa jaxassé tuñ sen jabar yi amna goor yi nga xamné nak buñ leen blame dañ jé taka jabar waye nekkut né sen ciobaré la dañu taka jabar ji because of they bëgg taka ñaaré rek bëggu ñoo ndialu loolu yëpp amna fi té dégal té gëm na ko amna goor yi ko def dañ def né bëggu ñoo ndial ñu taka mo leen gëna ñu ndialu amna fi waye amna ñoo xamné dañ ko mbugo dañu def di ndialu bëpp la taxaw naan bëggu ma ndialu motax ma taka jabar loolu yëpp amna fi fofu nak ñu joggé fa daané lé ci site chic bi site chic won na la wax na la suma boss wax na la fi ma jaar tay bu demba don tay duma dugg ci yefi duma nekk site chic parce que do ci jëlé dara lu la né at the end of the day the guy goes back home to his wife he will never spend that night with you even if he did spend that night with you guess what it is based on lies
nekudal fa spend night bi ak yow because dafa wa jabaram ne suma say chick lay dem te ci mom lay fanani tay dedet so lolu nekhut yow bugulo nekkal gor bo xamne sa relationship ak mom dafa nek fen from the beginning end up ak fen be nga sey ak mom ci ko fen kon nak te xamal ne su la také through the side chick bobu nonu bi nga xamne dafa bari affaire obviously mën na mo gissat sa xarit bu bari affaire djel ko salaho kon nak nañ len baye suñu xel ngeen djegal ma nak bu fekke waxna fi lu nga xamne waruma ko wax waye bu fekke waxna fi lo xamne nak jangé ngeen ci dara ngeen djelé ci dara xam ngeen wax neexut nak te mag leena ñaanal yeen ñep nak yeen nañu yalla may nak yu fanana jamata e wo jamu elek na ma indi waat benen topic bu interesting nak ni lañ ko defé nak be monde because monde is a bonus la pour ñep because holiday la so dama ñu waat indi waat benen su ma joggé fofu nak ma bayati le benen 2 weeks because fok ngeen may na ma te xanga fok ma djel tiaj fok ma dal di defar waat di xam nga podu ak yoy nonu defar dem bax def ni ak naka ngeen ma gisee ma ngi cool de xam ngeen ba am full of jokes anyway I love you all thank you very much for watching me and I'll see you tomorrow